di ñëw it mu defal ñu ko loola nag suñu borom ñu ngi ko koy ñaan di nuyu suñu wayjur yi nga xam ne lii yëpp moom la ndax moo meññ njaboot bi nga xam ne sunu xamanteeg ñoom moo sabab sunu teew fii di ko ñaanal mu yàgg fi ak suñu wayjur wu jigéen yu fi nekk waaye ak sunu mag yi fi nekk yëpp ak suñu soxna yi di nuyu sëriñ Babacar bu baax waxtaan wi am na solo oustaz maanaam wootee nga taxas fañ ko soxlaa ndax li kulli makaanin maqaal tey jotaay bi defoo hors sujet li ma ta waxtaane rek nga waxtaane kon nag ñoom ñi nga xam ne dañuy doog a dal baa tey nañ ci déglu bu baax ndax lu ëpp ci waxtaan wi ñoom la ku ci jàng tamit ba wane lef yàlla préparé woon na la bu yàgg ndax moo tax mu ne fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin zakar ko huma li kay tanfau bi wasaayaaka kon dénk nga leen ngir ñu jëriñu ci say dénkaane yàlla may leen dégg ak topp waaye mayaale ko tamit ñi nga xam ne yàgg nañ ci daara ji ba am ci njaboot ñoom ñu am dégg ak topp kenn ku ci nekk point yi nga wax am na boo ci manqué le ku ci nekk ba nga ca manqué le nag da ngay fexe rek jël ko te daal li koy mottali ndax mbaax nga bëgg di ziar oustaz Ousmane Ndiaye ci njàng mu am solo mi ak oustaz yi fi nekk yépp ndax jotaay bi daanaka ay jàngkat rek a fi nekk oustaz Cissé ñu ngi ànd mu bàyyeekoo ba Touba oustaz Mor Ndaw nekk tamit jàngkatu xasida oustaz Arfan Faye nekk tamit waxtaankat ci diine waaye ci yoonu murit ñu ngi nuyu mbooleem koo xam ne yëkkati na fi xasida ba nu tàmbale ak léegi sëriñ Keeba Naar ñu ngi koy siyaar te di ko ñaanal yàlla mu yàggal ko fi te ànd ak ko wér moom am na njëriñ fi mu dëkk am na njëriñ ci ñi ma xamanteel te léppam mu boole ko woyof ak gore ak nangu ak dal kon ñu ngi koy ñaanal bu baax jàng na fi njàng mu am solo ba mu tijjee jotaay bi la sama xel dal ndax la ca dalal sama xel mooy damaa xam ne am nañ ñaan ndax ki ñu njëkk ci yoon wi njëkk ñu ci àdduna njëkk ñu ci sëriñ bi njëkk ñu ci xaside yi bu fekkee ne ubbil nañu rek danañ am jàmm kon ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te ànd ak wér di nuyu mbooleem ku fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw di ziar suñu jigéen soxna Jaara Nduur jaalibatul maraaxib moom bés bi moom ma ko doon laaj sax dama ci soññ ñoom dama leen di wax ne man problème bi ma am bi ci gën a rëy mooy yëgle man problème mu yëgle dama ko am ndax yii dama yërëm jaamu yàlla yi beneen bi ci topp it damay nekk ci yitte yoo xam ne daanaka dana ma tax a fàtteloo yenn yi ba jàngkat bi sax loolu bokk na ci li tax egseegut ba léegi ndax léegi daanaka bi may nemmeeku ay mbiram ñoom ñu ma gisoo ñu 22 heures jot na ma doog a taxaw ci ay mbiram kon ñoom buñ ñu koy fàttali di ñu laaj ba ci suba rek yoon yu ñooñ ca doon soññ bu baax ndax yitte yi nekkoon te moom it ñaar moo ko booleeg aaroona wala ma ne ñett benn bi man beneen bi ci dox des sëñ Tuubaa beneen bi jaalibatul maraqib te man jaalibatu man li ma neex ci moom dafay faslante wóllëre fi mu toll nii jaalibatu wóllëre yi mu fas bëri na de am na ñoo xam ne fa lañ jaar kii nekk càmmiñ ki nekk jigéenam am na ñoo xam ne fa lañ jaar tuddante ay doom am na ñoo xam ne kon nag waxuma la ki ko bind waaye li mu bind moom bu demee bay fasi wóllëre di defari diggante cey kooka ka bind cey ki bind sëñ Bay Jaxate nee na ko sa jëf di sooxal na mbooleem jëf nit ju ñu gis ak ju ñu gisul sa wax ji sooxal na mbooleem wax nit yu ñu dégg ak ju ñu déggul tabaaraka rabbun yàlla may na la lef
ndax damay bañ a xuus bu baax ci sëñ Bay Jaxate daa am borom kon macha allah sëñ Aroona ñu ngi lay ziar bu baax a baax xam naa ne tey moom waxtaan wu njoogaane lay doon ndax boole nañ sonn waaye tamit ak yeneen yu bëree bëree bëri mu ne moom su ma ñëwee naa waxtaanee ren yoonu géej gi ah ñu jéem ci lu ñu mën ndax man tukkib Sëriñ Tuubaa bi waxtaane ko daa dis ci man ndax la ca xew daa jafe lool ci man ndax la ca xew waaye nag bu ñu ko santee ah ñu jéem rek ñu jéem moo tax ku ñuy wax cheikhul qadim cheikh ahmadou bamba mbàkke ibnu cheikh mouhamadul muntaqa al xalifatul am dafa bind ci téeréem bu ñuy wax siraajul munir mu ne moom ba nga xamee ne wala ma antasara cheikhu seyku qadim radiallahu anhu wa asbaha kasirun min al muridin bi yargabuuna fi masakinati fi Touba bi nga xamee ne turu Sëñ Touba tasaare na ci àdduna ñi bëgg yàlla yépp dañoo bëgg a dëkk ak Sëñ Touba biir Touba Sëñ Touba nekkoon koo xam ne daa bëgg wéet ngir ñaar benn bi daa bëgg wéet ngir xamle xam-xam ndax jàngale daara laa di jaxasoo beneen bi daa bëgg wéet ngir mën di wéetal boroomam bi mu demee nag ba Tuubaa yëngu maqaama yi di ko wër leer yi di ko gand cër bu nekk di ko gane si waaye cër bu ñëw rek Ahmadu Bamba feleen ne yàlla bii diw yoroon na ko cër bu nekk xam nga Mafaatihul Kunuuz góor yàlla yu bari fa lañ gaare ci Mafaatihul Kunuuz Cheikh Tidiane si radiyallahu Cheikh Tidiane mu mag ma laa wax Cheikh Ahmed Tidiane Fass mi nga xam ne Tidiane yi nekk ci réew mi ci moom lañ aju amoon na ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani amoon na ko Hasan Zalzali amoon na ko ñu bari ci góor yàlla yi am nañ ko Mafaatihul Kunuuz cër la boo xam ne boo ko xasee am ku la gis dem àjjana koo gis mu dem àjjana Sëñ Tuubaa ñu jox ko cër boobu mu ne bëgg naa lu ëpp lii bëgg naa lu ëpp lii ñu ne ko Ahmadu Bamba li mu la jox mooy lii boo ko yoree ku la gis dem àjjana koo gis mu dem àjjana mu ne bëgg naa lu ëpp loolu ñu jox ko Sirrul Maknuun Ahmadu Bamba ne bëgg naa lu ëpp loolu Sirrul Maknuun mooy ku la liggéeyal dem àjjana ku la bëgg dem àjjana ku la jox addiya dem àjjana Sëñ Tuubaa ne ko bëgg naa lu ëpp loolu yent yàlla Muhammad Sëñ Tuubaa dugg xalwa di ñaan suñu borom lu ko may daraja ji nga xam ne mu ngi ñëx-ñëx ci xolam pour mu am ko yent yàlla Muhammad feeñu ko Sëñ Tuubaa tàllal loxo bëgg koo laat mu ne ko Ahmadu sa loxo bi gàtt na duma jot sama digganteeg yow tol na ni fii ba ardu abi zara sama digganteeg yow boo jëleen pepp suuf si di ko nas ci di ko nas comme périclus ba mu jeex bi tax nga jot ma ko soree nii waxal rek loo wax dinaa la dig Sëñ Tuubaa daal di takkat laxasaayam ba ca déwén sa mu duggaat xalwa ca Daaru Xuddoos ca bayti kër gu mag ga ba mu duggee xalwa ba ca laylatul xadri bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñi waat ko fa nag bi duuni hijaabin xalqan bi xulqin zahara Sëñ Tuubaa nee na foofu Yonent bi daf maa feeñu man ak moom dara doxul suñu diggante mu ne Ahmadu tey dama laa indi pal bu ñuy wax xutbu zamaan xawsu zamaan dara du yëngu te yëngaloo ko dara du xew te yëngaluñ la ko kenn du jàll te jàllale woo ko Ahmadu ne ko bëgg naa lu ëpp loolu mu rëy bët bëgg naa lu ëpp loolu mu ne ko Ahmadu loo bëgg dese nga ñetti weer ma tëbal la loo bëgg mu ne xanaa fuñ la tuddee tudd ma te fuñ la gisee gis ma te ni nga def ak sa gaay yi foo dem ñu ànd ak yow ma bokk ci ñooñu
muhammadu nuuru qalbi astanaaru bihi wa rufqati ahlu badrin muddata umri loo bëgg mu ne nga yow yaay nekk sama leeru xol ba làpp lu tax ma gis ñàkk ko duma teree gis yow yaay doon li nga xam ne su ma làmbe yow laay daj samay xefi bët bu ñu dalee bu ñu siggee yow laay gis yow yaay doon ki nga xam ne damay taqoog yow te dootuñu taqalikoo waaye damaa bëgg yor doole boo xam ne fekke woon na xare Badar bokk ci ahlu badrin mu ne ko Ahmadu xare Badar passé na te dootul am te lii nii la ko daan maye mooy jihaad pour direct te loolu weesu na te Ahmadu ñu ko mos a ñaan ñëpp yàqule nañ te bëgguma nga yàqule mu ne ko waaye bëgg naa li ma bëgg rek mooy loolu mu ne ko lu tax nga xemem darajey ahlu badrin mu ne rafa ahlu badrin islaama wa zaxzaxal fujaara wa sulaama ne waa ahlu badri googu bésub fukki fan ak juróom-ñaar naaj bi tàng jër koor gi métti lool noon yi sonal leen nangu seen alal ñoo demoon ginni Medina dajeeg seeni baay seeni doom seeni jarbaat ngir xeexal islam sallim ala badril jalal dijal qulubi wa ala zawil maqamati ula bés boobu nga xam ne moo may waa Badar lu ñu defati yàlla ne topp ma leen dara moom la sëñ Tuubaa naan qad qaama xayrul bashari wasta xiyaari zumari ila zawi takabburi kal badri wasta anjumi bés ba nu ma mel Ahmadu mu ne la ko yow man bihi stadal qitaal yow man bihi stadal nidaal yow ma taaruf rijaal bés booba lañ xam jàmbaar yi tëkk bés booba ñetti téeméer ak fukk ak ñett ñoo jàkkaarloog junne dawuñ arrièruñ onkuñ tiituñ rafuñ moytuwuñ ñoom dañoo sëmbartal seen bopp ci biir jullit jéefar yi keroog bi yonent bi cëppeeloo ci xare bi sëñ Tuubaa nee na kenn bëgg a tuta dund ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett yi Ahmadou Bamba waa Badar nan lañ defoon keroog mu ne keroog tanaazaul mawtan maa wal kullu minhum sajaa yakfi ligaa aw yusraa ana lu ko waral mu ne li hubbi maahil xumami sëñ Tuubaa ne kon nag yun see fu aaduhu hubbuhu hubbul wara fa kayfa laa wa fii xustuma jara wa min xustuma jara comme bëgg yonent bi moo taxoon ñuy sëmbartal ci ñoom seen bopp mu jaral leen seen bakkan kon man bëggatumaa dund te amuma daraja jooju fàtte naa lu ma waroon a bëgg yaay fàtte naa bëgg baay fàtte naa bëgg doom fàtte naa bëgg soxna ak mbokk bëggatuma alal bëggatuma dara kanzi kitaabullaahi jël naa la ma waroon a bëgg alal ak doom bëgg ko yàlla ak téeréem bi li ma bëgg rek mooy jox la cofeel goo xam ne bu raw gañ la joxoon yun chefu aadi xubbuhu xubbul wara sëñ Tuubaa daa dem ba dara existé ci kanamam rasulullahi muhammad a nekk léppam mahad mahabatiyal muxtaar xubbul maxaani bëggatuma alal wala ahlin soxlawuma njaboot wala doom moom na dem fële looloo waral baat bi mu daan wax man awma doom looloo ko waral ndax jaay gi mu ko jaay te ba muy jaayanteeg yeneen bi nee na boobu gisuma ko baayatuhu bi fuaadi xiina lam taraahu ayni aqdimuhu lillahi muftarida ma koy liggéey rek ngir yàlla tax bëgguma daraja bëgguma dara dama ko doon liggéey rek te yàlla tax waaye gannaaw ba mu gisee waa Badar nag moom Sëñ Tuubaa amatul jàmm mu ne ko Ahmadu ak comme dogu nga xaaral ma laaj sama borom ne diis na ko sa borom nee na mën naa nekk waaye da koy jaay boo onkoo mu xàcc boo dawee mu xàcc boo rafee mu xàcc boo wëññeekoo mu xàcc te du yem ci alakaala day alakaala képp ku la yaakaar ak koo àndal ak koo bokkal Ahmadu ne bëgg naa moom bakkan bi de bu ko téye moom ruux gi de bu ko téye waaye yaram yi li ciy yëg maa ko yëg te luñ ma teg ma muñ ko ngir rasulillahi bëgg naa jox leen ma sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jàpp mbokk yi xam nga ne jóor luñ ko def du lu ndaw sëfit buñ ko tuddee du lu woyof Sëñ Tuubaa ne sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jàpp ñu ne ko bi ci gën a oyof mooy nga dem tukki samaani na xiya ji juróom-ñetti at doo gis ndey doo gis baay doo gis soxna doo gis doom te doo wuññeeku mukk te doo daw
boo ci def nga yàqule te dañ lay boole say noon lu leen neex ñu def la te doone lu tax fu ñu la jëmale nga dem te doone lu tax Sëñ Tuubaa dina mun naa yàlla ne ko pareeguma de bànneexu okkatu moom dootoo ko am okkatu sax boo ko defee ma xàcc li ma la joxoon okkatu dong dox di jaay say loxo tamit dootoo ko def dox di balance say loxo doo ko def gestu bi gën a ndaw sax daa bokkoon ci leer mu di jaayante du gestu sa xel bu xalaatee dara lu génn yàlla mën nangu ko moom rek a toog yëkkati loxoom ne lam yamil kalkali li xayri ilahi man day maay koo xam ne sama xel mosut xalaat lu génn yàlla mosut xalaat lu génn yàlla kooku nag bi mu jaayantee loolu moom la sëñ Moussa Ka wax ñu daal di signé gaa yi jiital Bamba lisaanu xaal daal di waxanteeg Bamba ci suuratu Yusuf mu fab yéen Bamba de du naay dama dalub islaam ma sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu loolu mooy sababu baatin bi sababu zaahir si nag war a ñëw tubaab bi nekk fi bëgg àdduna maa ba jaxu ba jaar fi sonal leen Cheikh Omar Fouti Taal jaar fi sonal leen waaye ñoom ñëpp ak ñoo baax waaye fu ñu mujjee dee na rek ku dut Ahmadu Bamba boo nettalee sa maam fam jaar ak tubaab bi sa fin wu histoire mooy anam dee na rek ku dut Ahmadu daam sama waaj dee na rek Sëñ Tuubaa nag mu war a am sababu zahir pour mu mën a ànd ak ñoom dem boobu tubaab bi moo yilif Afrique occidentale française ñu koy wax AOF bañ diine lool tas mbokk yi tas royaume yi jaxase leen formé ay nit ñu doon tubaab yi ñuul ñuy agent secret di leen jox xibaar di jaay seeni mbokk ngir alal ak adduna foofu la Ahmadu fekkoon réew mi boobu fekk ne islam yi jooy yëkkat ba génn gàddaay yi sowu jant bépp mel ni làmbaay yi Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne yàlla maay saafoo kulli jiili maay xaadim rasuli fi suudaani maay ramu xarnu bi ane niiraani moo ñemee engagement maay xaadim rasulu fi suudaani der bu ñuul bu tiitaroo bu sagoo bu doonees lépp Ahmadu Bamba tax ko ko nangu ak ko bañ a ci yem Sëñ Tuubaa maay xaadim rasul fi suudaani la wax loolu la Ahmadu wax léegi nag jaxasekat yi faw ñu commencé moo tax benn borom xam-xam dafa ne yàlla bu fekkee ne dafa bëgg defal ngëneel ab jaamam day jël aw turam ak noono sànni ko ci xolu ñu ko bañ iza arada lahu nasra fadilata tuwiyat ataha lisaani xawmi xasulti loola moo dal gaay maam Abduloo amatu toogaay dem ci borom ndar wax koy wax jaxase ko Ahmadu maam Abduloo kalaame ko borom ndar ak Ibra Faati Sall bi dikkee dër dër ñu yónnee leetar woon Sëñ Tuubaa demul leetar yu bari lool mu ne duma dem mukk lu dul ndigal lu bàyyeekoo ci yàlla duma dem de ñoo ko Ahmadu tubaab bi mu ne leen duma dem de Sëñ Tuubaa nee na boobu ma tubaab bi bind leetar yi wa minhumoo in raa nasrani yaxsibuhu min malaa'iki rahmani booba ku ci gis ab tubaab da ngay foog ne ya ngaa gis malaaka mu bàyyeekoo ci suñ borom ndax ragal mu di ma woo demuma mu di ma bind tontuwuma ko ba keroog ba mu amee ndigal nag moom Sëñ Tuubaa jot ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndigal Yonent bi ne ko dig bi jot na Ahmadu dig bi jot na yoon wi ñor na tukki bi jot na Ahmadu faw nga génn mu ne Ceerno kay demal ma Ndar bindi leetaram booba yóbbu ko maam Ceerno yóbbu ko Ndar Sëñ Musaa Ka nee na Bamba yebal maam Ceerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di ndoog gaynde baati jëmm nit dooley malaaka Ceerno Faati wute naag Musaa Ka
sëñ Tuubaa bi mu yebal maam Cerno Ibra Faati doo ko ne Ibrahim kaay mu ñëw mu ne ko dugal nii mu dugg sëñ Tuubaa bokk ko ab diir mu ne ko sigil mu siggi mu génne mu ba ma ko mu ne ter taxaw mu ne ko fii baasi fii ba Europe ba fa àdduna yem ku la bëggoon a daane tey jii Ibrahim doolaal suuf demal mag ñi woo ko ne ko tey ngaa changé yére yi ràpp na mu ne ci laa def baatin bi na dem wuy ji maam Cerno Ibrahim nag dem ndam looloo tax na ko sëñ Tuubaa def ak la moo ko yëpp moo tax sëñ Musaa Ka ne di niroog gaynde baati jëmm nit doolay malaaka Cerno Faati wute nag Musaa Ka sëñ Musaa Ka daa dégg de dégg nga la mu wax jëmmi nit doolay malaaka Cerno Faati wute nag Musaa Ka maam Cerno dem Ndar wax ak tubaab ba lam ko wax jox ko lettre sëñ tubaab la gën a gàtt ca wax ja mooy yow mii ne yaay borom Ndar dañ lay jey doo borom Ndar waaye li ma lay xamal man Ahmadu Bamba ña nga daan yónnee lettre yi yegg si bul de ya yegg si nag aw ma ndigal lu dul lu bàyyee ko ci suñu borom du ma génn du ma wuy waaye na nga xam ne li nga yor bugguma ci dara te li ma bëgg amoo ci dara wasalaam kon li ñuy wax yëpp ay jaxase la keroog ki nga xam ne mooy dox diggante borom Ndar ak africain yi ñëw dafa ne indi leetar bi ma jox ko waa ji ma jox ko Clerc maam Cerno ne ko dafa ne ma sëñ Tuubaa dafa ne ma loxo ak loxo waa ji insisté rek maam Cerno yuuxu ci bureau bi gaa yi kenn ku nekk xool foo jaar ne waa ji moom xanaa kii mooy Cheikh Ahmadou Bamba ñu ne ko déedéet kii rakkam la da koo yónni ñu ne ko ne Ahmadou Bamba bu ñëwee moom xaw ma nu mu war a mel borom Ndar nag commencé di estimer sëñ Tuubaa nan la war a mel bu fekkee kii di rakkam moo ñëw perturbé ñu def lii yëpp kon sëñ Tuubaa nan la war a mel mu ne ko waa baax na demal nga ne ko fii ak jant bi sox dinaa ñëw Mbàkke Bari balaa ñaari fan dana xam ne maa moom réew mi soo demee nga ne ko garab bànqaas ya mooy tiitar ba danaa dagg bànqaas ya folle cer ya sànni ca àll ba dégg nga lam ko wax garab bànqaas ya mooy tiitar ba waaye su ma ñëwee dinaa dagg bànqaas ya folle cer ya sànni ca àll ba ñu boole maam Cerno ku ko war a jiidee kooka dib naa fiq di ko réeral fekk Sëñ Tuubaa jàngaloon na ko ci xam-xamu ko suma garaat biddiw bi war a tiim Mbàkke Baari biddiw bi war a tiim Touba ak yu demee noonu maam Cerno siggi xool biddiw bi ko Sëñ Tuubaa waxoon na mooy tiim Mbàkke Baari maam Cerno waru fasam di ko teg teloo tubaab bi ñëw ba ci benn jànji kam boole ko tubaab bi boole li teqali ko ak moom kooka ba mu yegsee ci jànji bi la ko doon réeral am xarandoom gu doon dox ca tànku maam Cerno Ibra Faati mu di ko faxas maam Cerno nag bi muy jógee Ndar di ñëw Mbàkke Baari dafa àll dafa jaaxle dafa tiit ngir magam ji ñu war a sànki jaaxle lool sa ngéem wut si Mbàkke Baari maam Cerno mi ngi dem mu ngi ñibbi si bésub ajjuma boobu moom moo tombeek le 17 safar la maam Cerno ñibbi si mu ngi tombé woon ak 9 août 1895 nekk 17 safar 1313 ci atum gàddaay maam Cerno bu muy yegg si mu ngi dugg fajaru samedi fekk ca àjjuma ji ca guddi Sëñ Tuubaa dajale man ñi ne suñu borom dafay indi yéen bopp kenn mësu koo yenn ba mu paas say oom te man Ahmadu dey fas yéene naa ko dënkul ba ñëpp seen sëñ Musaa Ka nee na yéen ba ñeneen xutbu ya ak abdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaya dangañ di wëy te tawatul balaaya suratul awaani la am ci aaya sëriñ si naaxas nañu bambaay kaamil mbër yëpp suq nañu bambaay kaabal suñ Tuubaa nee man saka fii zaalika fal yu jarri bi wa man yu jarri bi ba abi taxaru bi jaayante naag yàlla te dootul xaaj ji du jaale seede dañ ko mos a sàcc loolu sëñ Musaa Ka wax mu ne sëñ Daam Ahmadu Ndumbe lii xew lu ciy sa xalaat jaxasoo bii ma war a jaxasoog samay noon lu ciy sa xalaat sëñ Daam yuuxa xaaju gestu mañ gàcce gi damu xer ne ko Mbàkke na Badar dekki dañuy dee ba jeex waaye doo dem jaxasoog ñii
mukk na ba dal dekki mu ne ko daam li nga yor di bant boo mënta xeex ak tubaab yi am ci mag ñi koo xam dafa jóg yor fetel ne Mbàkke nañ wuti ngànnaay jàmmaarloo ak ñoom mu ne ko li nga yor lu mu ne ko fetel ku ko liggéey mu ne ko tubaab yi mu ne ko nit ki li mu liggéey mu ne ko cee fekk ba gañe ko kon si nañ seet leneen sëñ daam ne tekk toog sëñ Tuubaa ges na ko daam maa baalu ko anta lu yi sa xalaat yow sëñ daam Abdourahmane Lo sëñ daam na ko man xaw ma dara su ma nekkee sa wet sañu ma dara li ma xam daal mooy laajal sa borom ni nga war a def mu wax la ko te nga def ko te balaa ngaa dem nga wax ñu ñun ni ñu war a def mu ne ko sëñ daam yaay sama jawaab fil xaal yi ak sa yoral ma daara ji Birahim yoral ma njaboot ji Ibra Faal na àll bi yaatu ba muy jóge Touba sëñ Mbàkke bu la fa bàyyi ne ko toogal ma Touba def Mbàkke baari juróomi weer maam Ceerno yegg si fajaruk samedi googu di 18 safar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar 1313 nekk 11 août 1895 sëñ Touba nag dig bi jot na ba mu julee fajar nag bay génn war a dugg ci kër gi Seydina Jibril na cëpp ci kanamam ne Ahmadu jaayante ba ñor na bés bi yegsi na dugg ak sa kër araam na la mu ne laa ilaha illallah muhammadu arsalahu illahu indi leen ma aw fas sëñ Mbàkke Maane daw ci wuddam indi ko génn njële mu goo xam ne sëñ Mbàkke Maane moo ko moom na ko Ahmadu yéegal gi mu woolu sëñ Modou Moustapha mu taxaw ci ndeyjooram woolu Cheikh Mahamadou Fadil mu taxaw ci càmmoñam mu ñaan teg loxoom ndeyjooram ci sëñ Modou Moustapha ne ko dénk naa la yàlla ñaan teg loxoom ci Cheikh Mahamadou Fadil ne ko dénk naa la rasulullahi Muhammad ñaan teg loxoom ci Cheikh Mahamadou Lamine Baari ne ko dénk naa la alquran ne Ceerno njaboot gaa ngoog ne Birahim dénk naa la njaboot bi daal di yéeg nag ma ñëpp jaaxle mu ne ana ko mokkal xasida si ndiidi sëñ ma xujja gay ne ko maa ko mokkal Ahmadu sëñ ma xujja gay mu dëkkaloo ngoor sëñ Tuubaa ne ko jàngal ma ko mu commencé yàllaahu bil Mustafa su ndiidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Moussa ba mu yegga ci wa damiran kulal aadaay tudur bi sib bina sëñ Tuubaa teg loxoom ca bopp ba ne ko xablal wusul naa moo te yegg not naa samay noonu lu jiitu tey wóor na gestu mag ñi leen dékk leen ma ñaanal leen mag ña nag daanu ne ko Ahmadu li kenn mësu koo gis te nopp mësu koo dégg ku daan dem da nga naan ñaanal leen ma yaa gore yaa am jom te yaa am ngor yow nga taxaw tey waxoo ñu ñaanal leen ma ndax nga naan dékk leen ma ñaanal leen mu ne leen dem leen te dal Ibra Faal ni ma sama ñibbisi wóoree sama dem leerewu ma neen ñi ma ñibbisi gi leeree dem gi leerewu ma noonu xam nga sëñ Tuubaa dem gi da doon jëkk rek ñu ne ko yaa ngi dëkk sàngam waaye nee na dem gi fi mu war a jaar ni ko ñibbisi gi leere dem gi leerewu ko noonu mu yéeg ca ngelamu ga teg tànkam ndey jooram keroog ba muy génn sëñ Tuubaa ñaari jàllaabe la sol daa jiital bu bula keleer teg jàllaabe bu weex loxo yi su tante mu sol daldi karbat ya daldi téye kaalaam ak kurusam yorut fetel yorut jaasi sëñ Tuubaa mi doo di wa axlaami képp la yor 150 soldats lañ ko booleel ñu yori ngannaaw yori fas jot ndigalu fu ngeen ko fekk bu mu fa fanaan wala na ngeen ñu indi ab néewam moom kepp moom kot dong moom moo génn mu sëñ Tuubaa bi muy génn këram maam Cheikh Ibrahima jàpp ca gannaaw genn fas ba naan ko maa gëm sag dem Mbàkke maa gëm sag ñibbisi kooku kenn xamul lu mu doon mag ñaa ngay yuuxoo waaye moom alam moom daa topp ci gannaaw fas rek te naan ko maa gëm sag dem Mbàkke te maa gëm sag ñibbisi maa gëm sag dem te maa gëm sag ñibbisi sëñ Tuubaa ko ba mu génnee Mbàkke Baay Cheikh Rafa daa départ wuti Dakar la dem moom l'ambulance sëñ Tuubaa di génn teg tànk ndey jooram wa ca fas ca dëggal wa daal di yéeg ne bismillah dàq fasoo mu dem ne xarajtu
yawma sabti samini asar li xidmati almuxtaari fi sahri safar xarajtu yawma sabti samini asar li xidmati almuxtaari afdal albasar xarajtu yawma sabti rabia asar li xidmati almuxtaari fi sahri safar min daari lazi bonaytuha min ardi jolof baadama atat ni baraatu min amiri ndari génn naa maa ngi dem ci 18 safar ngir liggéeyal Rasulullahi Muhammad gannaaw ba lettre ñëwee ndigal bàyyee ko ci sama borom waaye ñu ne ma borom Ndar moo la woolu maa ngay dem Sëriñ Tuubaa départ ñëpp topp ci gannaawam la ma la waxoon ci njëlbéen ga mooy ci ñam bëggoon bokk ñam war a àndal kon am nga fatxu bu baax ci li ma la bëgg a wax Sëriñ Tuubaa ba mu départ génn këram wéetut mag ñi ku nekk di wax Sëriñ Tuubaa ne ini lam ardu sadiqan walam aqaf adwan zimaami bi yadillah zimaami bi aydi junti daarul mahina daa sawi jawli yaakaaruma leen yéen taalibe yi de waaye ragaluma noonu yéle ñu ne ko Ahmadu ana yow kan nga yaakaar lan moo tax sëñ Mouhamed Lamine Diop moom àll da koo dugg mu ne wa sadaqa xuruuj bi qaayidi jaysihi fatalaqiya bi nahilu ba asiya zalika al yawma nee na sëñ Tuubaa ba muy génn dafa mel ni koo xam ne capitaine de guerre buy génn boo xam ne dafa ànd ak armée boo xam ne jaysul jaraar la bu gestoo la muy gis ci soldat kenn xamul nu mu toll te boobu Ahmadu képp génn sëñ Musaa Ka nee na wa rubba alfin qiimatan ka uffin wa rubba rajulin nag qiimatan ka alfin sëñ Tuubaa raw loolu sax benn jëmm ngay wecc juney nit sëñ Tuubaa daal di génn ne xarajtu bi fadlillahi mi maa yuwabbiqu xarajtu bi fadlillahi min kulli baatinin xarajtu bi li xidmatil maahi ne lii moo tax ma génn ñan nga àndal ahmad rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahr xiina aduru rafaqani jibrilu si ay suumi wa saahibil buraaqi zilay suumi su ma yegsee foofu dama naan sëñ Tuubaa bi mu génnee Mbàkke Baari mu ci jeewal cortège boobu buur ma su koo am président ma su ko am ndax Rasulullaahi Muhammad a ko topp Jibril topp ko sa waahul ba lépp topp ci gannaawam alquran topp sëñ Tuubaa boobu yéen ci yàlla maa mi ne nag MC la basal xarar demal bul ragal yiir naa la aar naa la dara du la mbëkk te diirum tukki bi yeneen bi nee na ko bokk na ci li ma lay mënal natt bu waree ñëw dinaa la wax ne lii mooy ñëw Sëñ Tuubaa nag daal di génn dem daje jeeg ay noonam Sëñ Tuubaa génn am ta xarit am ta mbokk naan las ko aqaafu dural xalqi baadama fawattu amriya ila rabbi sama lastu arju wala yaxsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini génn dem daje jeeg nasaraan yi wax naa la mu ngi doon 18 safar di bésub samedi ba mu jógee foofu Sëñ Tuubaa jeewal la dem ba muy egg jeewal jant baa ngi so am ñu ne ko te tisbaar Sëñ Tuubaa ba muy yéeg ci tund wii la ñee yéeg ca tund weneen wax moom ak soldat yi ko jëli ñu ngi daje biir xuru jeewal Sëñ Tuubaa seen leen dañal fas yi wàcc mbartal bi mu koñe laxaat gi ba mbartal mu jeex mu sànni laxaat gi mu taxaw ci kanamu fas yi daal di fere ne ku mën gawar la bi mu wàccee sànni deram pour ne allahu akbar ñu ne woote ne jàmm te sax lu weex la sol kon kii jàmm la bëgg mu jëli ñaari rakk sëlmal Iblis arrière fële wutal si Ahmadou Bamba Sëñ Tuubaa am ñaari noon keroog seytaane bëggut Sëñ Tuubaa raw moom mu échec waaye tamit tubaab yi ñëw nañ pour jàpp ko wala ñëppum néewam tiitul raful moom Ahmadou Bamba janoog ay noonam kàbbar julli ñaari rakk sëlmal ñu ne ko dangay dem mu ne leen damay fanaan ñu bëgg koo tañ tañal mu jàng bismillaahi rahmaani rahiim juróom fukki yoon raay ko ci kanam gestu noonu ba nooy mu des digganteem ak seytaane xiiroo fële ñëw ne kii kenn doyu ma ci du ma yebal kenn man maag moom face à face face to face laay def ak Sëñ Tuubaa tey Sëñ Tuubaa ne kii di ñëw de kenn doyu ma ci ku du sama borom yàlla rek ka ma ci doy
képp Iblis feeñoo ko jëmu ju nekk bëgg koo nax Sëñ Tuubaa lànk Iblis pet am na ñu ne sax roofoo nañu ñoom ñaar ba mbir xew ca Sëñ Tuubaa ne ayasamini laahu inda jeewali Iblis is naadaytahu bi yaawali billahi faraqtu nasara jeewali maali ila qat'an bila tanawuli naajaytuhu bi yaa nasiru yaawali kafaytani Iblis inda jeewali Iblis ñàkk na Iblis pett na Iblis daw na xam na ne mënu ci man dara ba ma dajeeg moom jeewal waat naa ci yàlla tubaab yi sax xam nañ ne keroog mënu ci man dara ca jeewal mu fanaan ba tàkkusaan xam nga ne doo fanaan mu fanaan ba julliwaat tàkkusaan jeewal ci la déparé nag jeewal wuti Kokki ba Sëñ Tuubaa nag di déparé fi nga xam ne si ni moo nekk jeewal wuti Kokki ahlu Badr gépp nag mujj ñëw Sëñ Tuubaa ànd ak waa Badar di leen gis te di leen xàmmee gën a santaat boromam ba mu déparé jeewal di wutali Kokki gannaaw julli tàkkusaan ci la Sëñ Tuubaa commencé taalif xasidaam gu siiw googu ñu naan asmaa ahlu badrin Sëñ Tuubaa nee na ba ma ne bismillahi qad badatu rajiya nee na ba ma ko waxee dama suñ borom ne Ahmadu laajal loolu laaj ma jox la loolu laaj ma jox la mu commencé demande ay demandam ne ko yaa barru kun lii wala tuxjil nii dunya wa uxra wa tajaawaz anni yow yàlla nekkal ma bu ma bàyyi te bu ma seetaan adduna ak alaaxira bu ma am ci noonu yi gàcce mukk yàlla ne ko may naa la loolu Sëñ Tuubaa nee na ca wakkaana xaqan nee na képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak say noon ayattani min al ida fa galibu wali siwaana zaahirina fanqalabu Ahmad doo ko wax moom daaw nee na man ba ma janoog samay noonu yàllaa ma jàppale ma gañe leen waaye ku dul man ku tuuti nga woon ci kanamu noonu dañ laa dàq dañ laa duma dangaa daw dañ laa rey wali siwaana zaahirina fanqalabu la wax fanqalabu Sëñ Tuubaa nag commencé taalif xasida ahlu badrin ba mu koy taalif ba egg Kokki lu jiiti ba mu egg Kokki ci la jaar kër sëñ Ahmad Xuraysin sëñ Musaa Ka nee na la tax mu jaar fa dafa càllaloo ak ñooñ Xuraysin Sëñ Tuubaa jaar kër sëñ Ahmad Xuraysin fa la nekk dimanche ba bésu altine la Sëñ Tuubaa déparé nag fi nga xam ne si ni moom moo nekk Louga wuti fi nga xam ne mooy Ndar ca la wàccee fas wa ngelaw mu gam waroon te sëñ Mbàkke maa ne joxoon ko ko Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Louga murid yëpp dañoo dajale njaamur gëpp ne ko Ahmadu nañ xeex ak tubaab waaye duñ la bàyyi ndax da ngaa amal njëriñ réew mi doo dem mukk te réewul mooy leen dem leen toog mbir mu walub dëgëj la du walub kuur walub dëgëj la xam nga kuur moom lu muy dëbb ñëpp dégg ko waaye dëgëj moom borom mën na cee tim di ca yëy la muy yëy ba mu mokk ba mu naa su ko te yow mi den ak moom doo ko yëg mu ne ko mbir mu walub dëgëj la dem leen toog kenn du ci faatu kenn du ci lor dem leen toog foofa sëñ Omar Ndiaye joué rôle bu am solo moo tax Sëñ Tuubaa bi sëñ Omar Ndiaye wàccee liggéey Sëñ Tuubaa daa wax ci moom ay wax yu am solo Sëñ Tuubaa gars yi nag foofu la wàccee fas yi duggu terrain Louga la duggee terrain wuti Ndar bisu altine nekk 19 août 19 safar nekk ñaar fukki fan ci weeru safar nekk le 13 août mu déparé Louga wuti Ndar moom Cheikh Ahmadou Bamba bi muy déparé Louga ñu dugal ko ci bopp saxaar gi daal di lonk wagon yi murit yëpp ne dañuy dem jaamur yëpp ne dañuy dem ñu ne leen dugg leen ci wagon yi mu départ ñu lonki wagon bi boo fekk na ki nga xam ne sëñ Mouhamed Lamine Gueye ak sëñ Baara Faati Mbooj ña nga fa sëñ Touba wax ak ñoom tàggatoo ak ñoom sëñ Baara Faati Mbooj ne sëñ Mouhamed Lamine Gueye dajeeb sëriñ Touba ak borom Ndar ca Ndar kenn duma ko nettali mu ne ko ak ma ni de nees def mu ne ko nañ lonkante suñuy baaraam te dem Ndar comme wàccee nañ ñu saxaar ñoom jaar dañoo lonkante seeni baaraam dox ci air bi ba yegg Ndar Sëñ Tuubaa bi mu naan képp ci saxaar gi ñoo ko njëkk a jox loxo Sëñ Tuubaa bi mu naan képp saxaar gi ñoom la mujj a jox loxo ci Louga te ñoom la njëkk a nuyu Ndar te yegguñ saxaar mu ne leen fu ngeen jaar ba ñëw mu ne ko Mbàkke xam nga ko rek mu ne ko ba yeggu leen seen fi gone yi ba tey
ndax Sëñ Tuubaa loola ñu def karaama ju réy jooju yëfi gone la ko jàppee ba yeggu leen seen yëfi gone yi ba tey Sëñ Tuubaa nee na bi ma duggee ci saxaar gi déparé Louga jëm Ndar nee na dañoo tënk samay tànk seene ko manote ci suuf allahu akbar nee na sama benn loxo bi dañ ko manote ci kaw benn loxo rek laa dese di ànd ak wagon bi fu mu jaayu ma jaayu jëm fa nee na waaye boobu suñu borom rotal ci man aaya ma jàng ko commencé koo bind nag foofu la Sëñ Tuubaa commencé taalif xasida inna ni ustu moom Ahmadou Bamba commencé naan inna ni ustu bil ilahil mu'ini min jamil aza min kulli laini xasida boo xam ne xasida bu neex bi yéeme la saalifan himmati li rabbi taala rajiyan shaqihu min ma'in ma'ini mashikan bil kitabi maska dariri bi yad qaidi al bashir al muhini commencé nag tàll loxo borom naan ko yaa ilahi yaa man lahu tikaali fuka qabli gisuma kenn yaakaaruma kenn yow laa am yaa ilahi yow sama borom yaa man lahu tikaali yaa ma tax di sonn fuka qabli dajjil jëng yi ba mu ko waxee jëng yi dañ ne tell ba muy laa tax rek wof ko asri boobu jëng ya dagg na Sëñ Tuubaa nag dem ba ñëw naa ñu yéen ñii moom man la xat fakka kab la xat ba sa fad la fa dur ma laa wana ko jaay yàllaa ma dajji sama jëng ma dajji seen i jëng ku sant Ahmadu doo gor ku sant Ahmadu rek doo gor dafa ne rabbi wof ko asri ñun nag mu ne ñu xat fakka kab la xat ba sa fad la ba dur wala wana ko jaay yéen kenn du leen lor du ngeen am lu leen naqari du ngeen am lu ngeen métti fekk yéen na nga aji seen sama gannaaw man daam loolu moo leer yemut foofu ak boromam naan ko rabbi nii rabbi raqi nii rumasa nii sakkili nuuna xabla faa wasi nii nuun fa wasi mooy nafs na ko sellal la sama bakkat bu mu nëx mukk xallini rabbi xallini bil mazaaya misla shiinin qabla miimi wa shiini asiini mujama wal miimu wa siinu gayru mujama mooy sams ne ko def ma mel ni jant sëñ sax daa bii nee na wa fii tilkal jazira surtout ahmadu misla samsi nee na Sëñ Tuubaa ba mu ne mër dem ci géej gi ca géej googa la mel ni jant mu Ahmadou Bamba te ba muy dem loolu la ñaanoon kon ñaan nga nangul nga xam ne bi mu ne rabbi istajib du'a yi bi ma faaqa zanni wa bi ma faaqa rabbu kulli zununi yow yàlla sama ñaan gi nanga ko nangu goo xam ne mosoo koo nangoo ak ñaan waaye lu nit di njort ci nangu ga rek yow na ko raw jéng ya dajjeeku nag garde ya jaaxle Ahmadou ànd ak doole goo xam ne mënoo koo téye mënoo koo def loolu tax sëñ Musaa Ka nan ko ka annahu ca burdu moo nekkoon doxina fas wa bambay fard ka annahu wa huwa fardu bu sayr moo ko waxoon yeneen bi bu sayr dafa nekkoon ka annahu wa fardu fi jalalatihi fi askari xiina talqaahu fi lxasani nee na sëñ tubaab boo ko gisee ci biir tubaab bi moom képp gisul kenn dafa mel ni soldat boo xam ne dafa nekk ci biir guerre comme soldat bu nekk ci biir guerre moom Ahmadou Bamba ma nga yegg nag Ndar moom sëñ tubaab bisub talaata lu njëkk jant bi so ci la sëñ tubaab yegg Ndar bi mu déparé Louga di dem Ndar boobu yàlla jaa ngi taw ba mu yeggee Ndar fekk na fa ku ñuy wax Sëriñ Modou Ndiaye maa béy Modou Ndiaye maa béy dajale tiijaan yi ñëpp nañ leen ko defal intervention Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee yëg loolu dafa woolu Modou Ndiaye maa béy ci mu taax ab diir mu génn jox ko génn xasiida Modou Ndiaye maa béy tijji kayit ya fekk Sëñ Tuubaa di bind ci asiru maal abrari xiinal asiru wa zannal ida ani hunaka asiru masiri maal axyaari billahi bin nabi commencé continuer moom Sëñ Tuubaa ba naan ko xarulul wara xarat nasara bi kaydihim wa zanna zunun wa zununu xaruru Modou Ndiaye maa béy daa bëgg keroog ba xaqataay ne ko Modou Ndiaye maa béy li ma la ciy tegal mooy fii ak may ñibbi si doo fi faatu fii ak may ñibbi si doo fi faatu suñ borom xamal na ma ne juróom-ñetti at moo la des juróom-ñetti fan moo la dese la woon ci kaw suuf benn semaine bu nekk defal naa la ko at moo tax keroog ba Sëñ Tuubaa ñu gisee ca géej ga
ba Modou Ndiaye maa bay ziyaare ji ko Sanusi ba mu ñibbisee daane waaye mbokkam waajal leen ma damay faatu ndax Ahmadu la ma waxoon mat na looloo indi sëñ Moussa Ka naan Modou Ndiaye maa bay la woole cim taax won ko assuré ne ko yaa may seere damay liggéey lée ma del si jiiri te fii ba may del si doo fi faatu li lee ayaat kuy garanti nit ku war a dem mu ne ko doo dem nit ku war a dee mu ne ko doo dee yow fii ngay toog ba ma ñëw wax na ko fi mag ñu bëri am na ñoo xam ne bi sëñ Tuubaa ñëwee am na koo xam ne kilifa gu sant Taal la woon sëñ Tuubaa bi muy dem daf na ko Ahmadu bàyyi lii ngay def di fi gone sëñ Tuubaa ne ko da nga fekkee gël mag ñi xam nañ gël mooy taalu gétti goo taal ba matt yi jeex këriñ gi des fa waaye doom bu weex bi muur ko nag waaye boyaalu taal bi di boy ci biir mooy gël mooy taal ba amatul mat waaye xal yaa ngi dund mooy gël mu ne ko da nga fekkee gël bi kooku lu mu doon mag fi la toog ba yoonu murit màgg ba Sëñ Tuubaa waxaat ko baateem koo xool mu ne ko newoon naa la da nga fekkee gël bi bu yoonu murit di jóg yu bëri amoon na da ngay gis ku toog di waar ay taalibeem am na ku toog naan leen na ngeen moytu tan yi di këfe mu ne ko benn taalibe ne ca tonn ne ko sëñ bi ñan ñooy tan yi mu ne ko xanaa yoonu murit yi di jóg mu ne ko yow bañ dalee ànd ak yow ba tey weesu wu ñuy tuut ba tey ñu ngi toll fu ñu tan di këfee man dootuma fi nekk cuucu kenn ba tan di ma ko maa ngi dem ca tañee di këfe ni ñëpp maa ngi dem ca tañee man di këfe ni ñëpp man kenn du ma fi nekk di doon cuucab kenn man wax na dëgg da ngay am fulla Sëñ Tuubaa nag bi mu yeggee Ndar problème yëpp mu ngi réglé Ndar problème lépp Ndar la réglé ndax tubaab bi ñuy wooyee Sëñ Tuubaa dañ ne kii moom il faut ñu xool loo xam ne buñ ko santee mu bañ ñuy xalaat conseil de privé bi di xalaat ba ne nañ leen indi benn këyit signé loo leen ci ne yàlla du buur rasulaay du yeneen te alxuraan amul du ko def mukk moom du ko signé ñoom ñëpp ñu d'accord ne Sëñ Tuubaa du signé loolu mukk jaral na ko bakkanam ñu ne kon nu ñuy def ñu ne faw ñu indi parce que kii foog ñu sànki ko ndax daf ñoo déranger te dañoo tooñ ndax Sëñ Tuubaa ba mu yegg seen Ndar rek la mu njëkk a def ca bureau ba dafa ne allahu akbar daal di kabar julli fa ñaar rakka yoo xam ne 45 minutes la tari fa saaru Baqara ak Imran gestu tubaab bi ne la ana ku ma woolu kenn ku ci nekk tiit bay làq kenn desul moom la sëñ Góora Juuf naan ku ne tiit ak a làq ku dut sëriñ daam ñëpp daw ba mu des Ahmadu ñu wax ay baat ñu dàq science ba ñu dàq ko keroog parce que tubaab bi dañoo tiit jaaxle lañ ko njëkkoon bëgg a def loo dañ ne dañuy tas kaala ji ñu xëcc kaala gi bureau bi ànd ak ñoom ñu xëccaat ko côté bi bureau bi ànd ak ñoom keneen ku okk kii téye kaala gi na ko bàyyi ko danger baa ngi ci kaala gi de bàyyil bopp bi danger baa ngi ci kaala gi da daan muur di yor ñetti kaala yu joor rawaan yaa ngi ko daan féetee wàll ndey joor loolu la sëñ Musaa Ka wax gis nga sëñ tubaab bi mu defee loolu gaa yi dàq tubaab bi toog nañ 38 jours fanweeri fan ak juróom ñett di xalaat nan lañu war a def sëñ tubaab ñenn ñi ne waaw nañ ko rey sëñ tubaab moom ma yegg rek ci yonent bi nee na ilaa nabi wajjahtu fi qablu fi ndari maa qad kafaani xida kal kadari nafaale gayri lahu qablu fi ndari bi ahli badri usuudi kal kadari ñene nañ ko rey kii moom rey dong lañ mën a def mucc ci moom na ko kii daa neex a rey koo xam ne boo jàppee ci kaale gi bureau bi dënk foo koy reyee ñi moom ñu ne nañ ko tëj ñu ne ko lay kii de bu ngeen ko tëjee murid yi xaru suñu kaw kon moom xeex bi ci lay gën a métti di ñu ne nañ ko génnee mu dajeet la noonu Makka ya xalaataloon njool Makka nañ ko génnee ñu jëppoo ci nag nañ ko génnee boo fekkee ne la kaleet mi nga xam ne moo nekk gorob Merlin moom li mu bëgg rek bokkoon na ci ñi gën a noonu sëñ bi li mu bëgg rek mooy na fi sëñ Tuubaa génne bu mu gisati sax daray boppam nañ ko sànq
lu nit ñi wax rek mu ne axriju anni haza sayx loolu la Clerc daan wax axriju anni haza sayx kii moom na fi jóge man génneel leen ma kii bëgguma koo gis loolu la Clerc daan wax te boobu Clerc Merlin moo ko seefe te boobu Merlin moom Clerc moo ko may soxna goroom la ah te bëggul ñàkk ndaw si faw mu def effort mu ne nag léegi il faut ñu convoquer ay nit ñu ñëw ay sëriñ la ñuy convoquer sëriñ soosu bu ñu ñëwee ñu mën koo booleeg sëriñ bi su ko defee la ñu bëgg danañ ko am léegi nag ñu def loolu Sëñ Tuubaa toog na bañ ñu foog ne sànq nañ ko maam Cheikh Ibra Fall la ko turbe xam ne Sëñ Tuubaa yóbbuwuñ ko waaye faatuwut mi ngi naan léegi nag ñu woo 83 sëriñ juróom-ñett fukki sëriñ ak juróom ak ñett nekku Sénégal kese de wax naa la Afrique occidentale française la woon Guinée Mali Gabon Mauritanie yëpp suñ côté bi yëpp kilifa yi fi nekkoon ñëpp lañ dajale ñu doon juróom-ñett fukk ak ñett ñoom ñëpp biro Ndar mboolem lu France colonisé pour nga xam dëkk yi maanaam actuellement foo xam ne fa réew mu France colonisé rek woowoon nañ say kilifa woowoon nañ say kilifa te dañoo bàyyi ba nga xam ne jour bi Sëñ Tuubaa di quitté Louga di jëm Ndar kilifa gi mu jaree ci réew mi keroog lañ ko jëng rey ko ci penc ñëpp di ko gis pour Sëñ Tuubaa mën a tiit keroog bi Sëñ Tuubaa ganee àdduna la tubaab bi njëkk a rey kilifa fii ci Sénégal 1853 dakkut di rey dakkut di génne dakkut di rey dakkut di génne ba 1895 Ahmadou ko tere xoolal loolu moo tax léegi la coow li bëri nii rek waaye daam sama waa ji cey ko gis nga bi loolu amee ñëpp daje ñu war a woote nag loolu mu ngi doon le 5 septembre le 5 septembre la woon gaa yi woote Ahmadu nag ñu génnee ko fañ ko dencoon bu la rombee nga ne léegi ngelaw la yóbbu boo déggee riiru dënn bi xam ne daa fees dell ak imaan dara mënu koo yëngal lu dul rasulillahi ñu ñëw toog tubaab bi jël listam ki ñuy wax mutte taxaw doon ku yàlla jay jël listam bi mu jëlee listam commencé woo ki mu njëkk woo mooy ku ñuy wax sëriñ kokki Aminata yàlla Jóob mooy maamu sëñ Maxtaar Dumbe nga ko signal ne yàlla du buur rasulullaahi Muhammad du yeneen alquran moom amut moom sëñ góor yu fi ne ngir ku ne jooy ak ku ne lox ak a lax ku di sëriñ daam ndax ku siñe bëgg a dem waaj a dajji sak faar ndax kuy siñe say wéqang la fay xaar ku siñe bëgg a dem waaj a dajji sak faar ku siñe rek booy siñe ji dañ lay wéq ba nga yegg ca taabul ja boo siñe ba pare moom am na ponkal mu nekk foofu noonu ki la lay def ci faar nga on ko jàll moo nag ku siñe bëgg a dem waaj a dajji sak faar gaa yi am problème sëñ Aminata moom ne du siñe ñu sànni ko ca kaaf ga nga dégg gaynde gi niñ koy tëlli tëllee ñu lekk ko ñoo ku ñuy wax sëriñ Makka Birama Qaadi mu bañ ne du signé ñu sànni ko ca kaafu gaynde yi jëfandikoo ko ñu teg ci ku ñuy wax sëñ Maam Balla Ñokket mu bañ ne du signé ñu sànni ko ca kaafu gaynde ga gaynde yi jëfandikoo ko loolu la sëñ Musaa Ka naan ay na sëriñ Makka Birama Qaadi ñoo ko ne cas te moo la woon kuy xaadi surtout Maxtaar Ndumbe mu sancoon kokki Ahmadu Aminata ñoo ko sànki nañ dëddu àdduna ak bonam gii te bàyyi waaji ayawal ayam gii ku weddi xoolal Ahmadul Mbakki yu ba muy laata doon Ahmadul Mbakki yu noonu yaa ko génne néegi Mbàkke baari sandarma yaa ngi ko naan ndar ngay jaari mu daari ndar bëgg a mel ni daar ñu daal di koy jallax moom Ahmadu Bamba Sëñ Tuubaa ba mu demee ndar dafa mel ni daaru musti ñu ne kii moom lii du sotti gis nga ba ñu wooyee ñetti ñooñu te Sëñ Tuubaa xam ne moom la ñuy raas ba ñuy yóbbu sëñ Maam Balla ba yegg si rek
dañoo fekk sëñ Tuubaa taxaw ci kanamu kii woote waa ji ne xën mu te ne xineet mu ne ko teg ma ci borom Ndar ne toll ci gannaaw ne ko ana mudabbirul umuur sëñ Tuubaa wiire ba janoog moom puus ma xana mu yéeg jël loxo mu tedd ba teg ko ca jëba ne ko kasabta mudabbirul umuur xayyun laa yamuutu wa sa tamuutu insha allah wa mawtukal xariib fet nga kacc nga Ndar nga doo borom Ndar yàlla moo la moom Ndar te du yàgg dara da nga faatu daal di bind ci kayitam lii baana kawnu jumlatil umuuri li shaarifil mawti ilal amiiri leer na ma nañu te maa ko bind man Ahmadou Bamba ne borom Ndar mii di woote kii léegi mu dee yàggatu fi ay fanam jeex na léegi mu faatu loolu la leen wax waa ji ne xeneet mu ne ko teg ma ci looloo indi numéro 4 bi kenn numéro tiwu ko Ahmadou daa xuus xam ne bu demul gaa yi jeex yàgg na leen a xettali teg ma ci la ko wax mu ne ko nga ne mu ne ko teg ma ci mu ne ko yaa ci topp ndax ne ba mu ne ko teg ma ci rek bi mu ne xineet daa tiit ba seen tiit gi dagg mu yàq tubéy ji mu ne ko nga ne mu ne ko teg ma ci mu ne ko yaa ci topp demal mu dem signé bismillahi rahmani rahim qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad man ahmadu lay raditu billahi rabban wa bi islami diinan wa bi muhammad rasulillahi nabiyan wa rasulan loolu laa gëm man tubaab bi ne ko waxuma lii mu ne ko lii laa wax mu ne ko da ngaa nekk ci sa biiri mbokk may wax ngay teggi waaye naa la yóbbu foo xawoon ne doo gis sa mbokk su ma waxee lu ma la wax nga def ko mu ne ko loolu du dëgg de li ma wax fii ba fu ma mën ci dem loolu laay wax sëñ Tuubaa ba may xaatibanteeg tubaab bi mag ñi dañ ko bëggoon sëñ Tuubaa sëriñ sëpp ko bëggoon ña ngay xëcc ca mbubb mi naan ko Ahmadu jekkil neel yàlla du buur rek boo fi génnee gëm li nga gëm nee ko waaw rek wàññiwul dara maslaal ak moom rek ba dem mu bépp mbubb mi ne leen yéen ñi sax maa leen fi woolu woon daa ko jaari fii damaa xam nit ku ñuul daa xeeb boppam bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekk di jox ma seen bopp ku ci faatu ak kala yaakaar ma tàbbi àjjana su ngeen ko def ma seetaan leen tubaab beeg àdduna ku ci faatu dem sawar Sëñ Tuubaa ñu jël ko nag moom Ahmadou Bamba daal di koy sànni ca kaafu gaynde ga ba mu demee ba jub buntu ba gaynde ya jonkon ñoom ñett di ko xaar Sëñ Tuubaa taxaw ba mu yàgg mu gestu di muuñ gaay naan ko xool leen moom dafa ragal wala lu muy def nii nekke boobu yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo dox ci digganteem ak bunt bi Sëñ Tuubaa ne dekk taxaw nag dematul gisatul sax li ci kaaf gi yent yàlla Muhammad ne ko Ahmadu xaaral ma jiitu la yent yàlla Muhammad dugg toog Sëñ Tuubaa dugg toog ba ci yàgg mu doog a gërëmeeti ne waaw fii kon ay gaynde fi nekk Sëñ Tuubaa ne ni yéex naa xam sax ne foofu ay gaynde fa nekk suhuuru rasulillahi yasuru nii li tax ma bëgg biram Ndar mooy yonent yàlla Muhammad daf ma faa fekk ca kaafu gaynde looloo tax ma kontaan gaay ne kon nag il faut ñu génnee ko waaye bi ñu waree génne sëriñ bi boobu Sëñ Tuubaa ci boppam tubaab yi ragal nañ ndax li xew nit ñi ñuul ñi it ragal nañ ko ndax daa nekk ci loxoy ñoo xam ne ku ko laal ñu rey la kenn ñemeetu ko nag nee na nag ma wéet nag des ak sama borom nag ca laa amee la ma bëggoon wa adxala al illahu fi qulubi man sababu naqlihi fi zaaka zaman ixraajuhu ila biladi naiya wa naala fiha fawqa sami saariya Sëñ Tuubaa nee na bi nga xamee ne sii nii tubaab yi jàpp nañ ma nag Ndar war maa exécuté ma dem nee na boobu kenn ñemeetu ma ñoom tubaab yi sax ñemeetuñ ma boobu ragal nañ ma ragal boo xam ne ku ma ci juboon nga xam ne dañ la ne fii boo fi déparé ba weer di dox di borom kàttan comme lay fekk te taxawoo sonnoo noppal woo nee na foofa noona boo doxee dox weer yow sëñ man fa may foofa noona ngay toll ci ngay tiitee maanaam Sëñ Tuubaa boo ko jubee dox weer ponkal mu dox weer ni muy toll distance boobu boo ko jubee lu toll noonu rek nee na da ngay tiit nu surtout bu ruux bin masirata zahrin la wax nee na doon ne naa ci rasulullahi Muhammad bu ma jubee sama noonu lu tolloog doxu weer rek yàlla roccil ma fitam dootuma ñeme tubaab bi ñemee tuñ Sëñ Tuubaa nag nee na foofu nag lañ ma xaw a yolomalee nag ci yenn yi ndax ñemee tuñ ma léegi ñoo xalaat ne nañ ko génnee nag léegi ñu war a génnee Sëñ Tuubaa nag le 6 septembre Sëñ Tuubaa déparé Ndar wuti Dakar ba mu xëyee le 6 boobu di rakki gàmmoo Sëñ Tuubaa daa woor moom Sëñ Tuubaa bisu talaata la dem Dakar
nekk na fa talaata àllarba alxames ajjuma ba samedi la doog a départ tabbi géej Sëñ Tuubaa bi mu déparé diggante bi mu sax Louga ci la mottale bi mu sax Ndar ci la mottale asmaa wax li badrin bi mu déparé nag jóge Dakar jëm Ndar jëm Dakar Sëñ Tuubaa nee na boobu damaa wooru sunna nee na bi ma yegg Dakar boobu jant baa ngi sox man ndax yàlla ma toog foo xam ne danaa fa mën a noppaloo ba dagg sama koor nes tuut la benn ndaw ñëw ne ko dama bëgg nga ñëw tàppi ci néeg bii dana neex a noppaloo te dangaa bëgg wét Sëñ Tuubaa nee na ba ma jubee néeg ba aw tàngoor jub na ma woo xam ne xam naa ne fii jàmm nekk fi nee na ñu ne gàccit bunt bi mu la dem lool xet du bon gand ma te jaayante woon naa ne du ma raw raf du ma tiit te du ma daw Sëñ Tuubaa ba ne bismillah daal di teg sama tànk nee na bi ma tegee sama tànk nee joor benn rab moo ma jar ba bënn ci kaw tànk bi Ahmadu dawul daal yóbbuwaat tànk càmmoñ ba ne bismillah daal di koy tegaat boobu bënn ba jàll mu taxaw Seydina Jibril suñu borom na ko demal xoolal ma xolam ba bu onkee wala mu tiit wala mu raf wala mu méttilu rek mu rekki garaatam bi Sëñ Tuubaa ne bi muy ñëw fekk na ma def istiraaj fekk na ma nekk te alhamdu wa sukru commencé taalif qalbi lahu bilata wa jismi takraaru annahu lil huda wa nuur jaraaru Sëñ Tuubaa ne taxaw gi ma taxaw tagg ma rasulullah julliwu ma rek daf maa xatal yàllu mu gis bi ya daqbat bi julli si bila ilmin wala amalin toog gi ma toog tagg ma yeneen bi julliwu ma jàngale ma daray xam-xam rek daf maa xatal ñu puus ko daal di tëj buntu ba keroog soxna Jaariyatullah fekk na fa Cheikh Ahmadou Bamba di ko ñaax te di ko dolli idaara sëñ Tuubaa soxna Jaara fa la ko fekk ne ko Ahmadou ba ngay jaayanteeg yàlla maa fekkee dara ump ma ci kon nag Ahmadou na nga muñ na nga gore lii na nga ko yóbbu foofa ma war a yëg moo tax ma sëñ Tuubaa moom laa tuddee laysu zamanihi Sëñ Tuubaa moo nekkoon gaynde si biir jamono mu Ahmadu Bamba moo nekkoon wahiidu dahrihi mooy ki wéet ci ay melokaan doo gis ku mu nirool ci jamono ba ci jamono ji ba mu jub jamono doo am ko Ahmadu Bamba nirool moom Sëñ Tuubaa moo nekkoon faqru asrihi moo nekkoon tiitarukaayu jamonoom ibnu soxna Jaariyatullah sëriñu Cheikh Ibra Fall lamp Baabul Muridiina ñu tëj ko Sëñ Tuubaa kasam Ndakaaru Sëñ Tuubaa ne iza zakartu zalika almabita fala fanaan daggul koor daa continue iza zakartu zalika almabita wa zalika alamira wa sabuta taarat ila aljihadi nafsi walakin zabba an ilmahi nee na su ma fàttalikoo li nga xam ne moom lañ ma def Dakar damay bëgg a xeex ak tubaab yi waaye yéen ci yàlla Muhammad moo ma ko tere Sëñ Tuubaa daal di war a déparé Dakar nag tabbi ci biir géej boobu noonu yi xam nañ ni fii moom mënuñ ko fee def dara àllarba lañ na day dem waxaala safura xaylulatul moom lu wax ñu ne gaal gi daa paan Sëñ Tuubaa ne leen man demuma ñu ne ko da nga dem ajjuma yi def nañ ko saa yu yéegee ci gaal gi moteur bi du dem ba gaawoo tukkim yépp samedi la ko def moom Sëñ Tuubaa tukkim yépp samedi la ko def mu départ nag nee na bi ma nee tegg ci gaal gi rek la jëmm ñëw déema kàddug suñu borom ne ma Ahmadou Bamba yaa ngi woon Sénégal gannaaw dem si réew yu sori ngir liggéeyal yàlla akub yonentam waaye boo ñëwee kenn dootu la jiitu allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu sil madina yàllaa ma ko xamal de ni Ahmadou Bamba yaay raw moo tax sëñ maam bu sëñ ma fëri Njaay da koo fekk Njaasaan di ko siyaare mu ne ko ndongole da nga may niroog ci waa kër Seex Ahmadou Bamba mu ne ko waaw mu ne allazi quriba fiha ki nga xam ne yóbbu nañ ko mu ne ko waaw mu ne ko kaay ma wax la kooku mooy kan maam bu kunta bu Njaasaan mu ne ko gis nga kooku noonu ñu jël sa sëriñ boobu kenn jàpp ko moo jàpp noonu yi war di tukki mu ne bi muy dem nag daa mel ni weer fukki fan ak juróom waaye buy ñibbisi day mel ni jant mu ne waaye kooku dem su ñëwee fii
ku mu neex ak ku mu naqari sëriñ bu mu doon dana nangu say taalibe waajur bu mu doon dana jël sa doom te doo sane bañ moo tax ma ñaan yàlla ci barkeem mu may ma samay taalibe jóge dox ñaari weer doog a yegsi moo tax lu bëri ci xaadir yi aju ci maam bu ñoom dañoo génn réew mi ne waa Sénégal loolu la maam bu konte wax na ko dana ñibbisi Sëñ Tuubaa dem mi ngi njëkk a jaar Conakry jóge fa dem fi nga xam ne si moom moo nekk Garambassa jóge Garambassa dem Dahomey Garambassa ba mu duggee ci terrain bi ci gaal gi jëm Garambassa Conakry la ko njëkk benn taalibe fekk ko foofu benn saalum saal dafa vraiment bëgg nga dénk ma Sëñ Tuubaa dénk ma loo xam dinaa ko jëriñoo ba ma lay gisaat su ma lay gisaat te Ahmadu loolu ma mën cee jaar ba ëllëg ma tàbbi àjjana am sama ngërëmu borom Sëñ Tuubaa jël xalimaam ne ko fa kullu si tawajjuhun li xayri man lahul umuru wa fi'alu wa zaman fa laysa zaata fay wajjuhin li faida wa nafsuhu li fa binaari qaida képp koo xam ne jublu nga jox nga sa bopp ku dul yàlla nga xam ne jël na boppam wommat ko jëmee sa far na ko foo mën a toll gëmal ne yàlla kenn la rasulullahi Muhammad moom la jox lépp te moo yor sunna te boo toppee ci moom da nga raw jëlal dénk bii nii hadiyati safat la daa Conakry sama dénkaane ba ca Conakry sell na mu jóge fa dem Garambassa ba mu duggee Garambassa fa la ko benn waay bu am doole reykat boo xam ne da koo doon ne ci maamam fekk Sëñ Tuubaa fi mu toog ci gaal gi muy wëndeel jaasi ji muy melax mu tiim ko mu ne ko ragal ma mu ne ko lu may ragal ci yow mu ne ko sama maam moo daan rey sëriñ si fi daa jaar ba jóge fi jox ko sama baay ñoom ñëpp dem nañ tey maa fi des tey laa lay rey Sëñ Tuubaa gestu waa ji ne ko doo sa maam te du ma ñi sa maam daa rey doo sa maam te du ma ñi sa maam daa rey waa ji yuuxu nag commencé def bruit bi mu commencé yuuxu di def ay affaire am rek gaal gi moteur bi commencé déclencher benn bruit boo xam dafa gêné ñëpp ba waa ji talatu ko loolu Sëñ Tuubaa wax naan xablu mubaarisi waa nii xal ba sax ba may laata jàkkaarloo kooko noonu bëggoon maa lool yàlla yóbbu na ko sabani llahu fii Garambassa xablu mubaarisi waa nii xal ba sax kon loolu dafa nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel Sëñ Tuubaa jóge Garambassa dem Dahomey bi mu jógee Dahomey dem Libreville Bafali Kabla-Bissa Galwa dem nag Mayomba ma tëb ñële rek egsi fii ndax daa mel ni waxtu waa ngi yaatu si Sëñ Tuubaa bi mu demee Mayomba fa la def juróomi at ci ñetti garabi mango la Sëñ Tuubaa di jaabante waaye nag ci biir juróomi at yooyu dañuy jékki-jékki rek benn waa ji soxor ñëw ne xalaat naa nangam mu ne nañ ko essayé am na waa ji bàyyee ko Espagne ñëw ne man ci tëli laay liggéey godoron laay liggéey waaye gis nañ ne buñ ko tàngalee lu ci mos a tàbbi dee nga saxaaram soosu dara attanu ko ñu jël godoron ruyal ko ba mu ruy tàngal ko ba muy saxaar tàbbal Sëriñ Tuubaa ci biir bëri ko godoron ba Ahmadu yi dund benn waaye ñëw ne marié la waaye ndox moom kenn du ci nekk lu tolloog 24 heures te dee woo mu ne ko lu ñuy def mu ne nañ ko diigal ndax suñ mbokk mu mos a diig faatu nga ñu ne kii buñ ko diigalee mu génn de feneen lay dem réer ñu mu ne takk leen ko bërigo ñu jël bërigo duy ko ba mu fees ndox takk ko Sëñ Tuubaa ci seen buum yu dëgër yooyu diigal ko ci biir bato bi ñëw fekk Sëñ Tuubaa ci taati mango yi benn waaye jóge réew mu sori ñëw ne leen am naa pexe ñu ne fan mu ne dama am étude yu ma doon def xam naa fi benn île bu tudd wiir bëri lay jinne te foofu bu fa demee tàngoor woowu noonu nit àttanu ko nañ ko fa yóbbu ñu ne ko xanaa yaa yow mi fa xam yaay dem mu ne jox leen ma gaaw bu faatu mu ne ma rey sama bopp ñu ne nañ def benn phase test fekk jàpp nañ ko ñuy wax Samba Lawbe Njaay yóbbu ko wiir Samba di sa wiir yi sëriñ bay saf weer Samba Lawbe ba mu demee nekk fa xiif lool njuuma yeeg yépp di ko wër am na ñu dem ne dañu def ba Samba Lawbe xoole bi dafa dem ba bët yi dafa mel ni lu génn ndax ni muy xoolee tiitaange bi Samba Lawbe Njaay dañ ciy juum nag Samba Lawbe moo nekkoon buurub Jolof
ardu Jolof la sëñ Touba sanc Mbàkke Baari te Mbàkke Baari avant ko sëñ Touba di sanc gannaaw bi mu ko sanc def na fa juróomi weer avant ko sëñ Touba sanc boobu Samba Laobé jaayante naag sëñ Touba ci ala sami wa taa Samba Laobé taalibu sëñ Touba la woon ñu naan xëccoo der ak yooyu noonu amul ci seen diggante. biñ demee ne kee moom balaa ñoo dem mu dee moom mu ne su ma xëyee yóbbu sëñ bi waa ji tabbi gaal ñu yokk ko gasoil sëñ bi yéeg muy dawal ñu sëñ bi teg ay bagaasam waa ji dawa gaal gi ba wiir wiir sëñ bi fekk Samba Laobé jonkoon ci kaw xeer yi jonkoon ci kaw xeer yi bi mu jonkonee ci kaw xeer yi moom Samba Laobé sëñ bi teer gaa yi ba mokk mu naan leen jottali leen ma sama bagage yi jottali leen ma sama bagage ñu ne ko kuy dee lu muy doyee bagage mu ne leen jox leen ma rek samay bagage ñu jottali sëñ Touba ay gaalam sëñ Touba li lay woon ne ku am kàttan la woon te kenn daaw ko dimbale gaal yi sëñ Touba yëpp woon géej yëpp benn jàppukaay la am amul bu ci am ñaari jàppukaay gaal bu ñu ne la gaalu sëñ Touba la nga fekk mu am ñaari jàppukaay bokkutoon ak bi dem ci géej gi yi dem ci géej gi sëñ Touba benn loxo la ko daan jàppee ak tuuti waayam moo ëpp kàttan ñëpp moo ëpp kàttan ñëpp sëñ Touba yegg si ne yiwanteeg Samba ne fii ak a neex a jaamoo yàlla Samba loo wax mu ne ko man de Mbàkke waxuma loolu mu ne ko loo wax mu ne ko xanaa lu ma fi ji su ma la doon ñaan daal ñaar laa lay ñaan lu ma lekk ak lu ma fi jëlee lu ma lekk ak lu ma fi jëlee foofu la sëñ Touba fekk jajje yoro nappo yoro kank nanko kalirako karnatiiru asqil ak nuuru tamkiir yooyu nekk juróom-ñaari jinne yi daan jommale wiir wiir sëñ Touba def ci ñoom tawfeex boo xam ne ne ku mokkal seen tur doo dem sawara wax naa ko ba noppi yàlla def sax ku ko dégg doo dem sawara yàlla mën na lu nekk di sëñ maam Cheikh Mbaye waalidu sëriñ Sam Mbaye rahimahullahu taala dafa wax ne benn naar daa ñëw ci moom naan ko xanaa xamoo ne damaa dégg ne seen waa ji daa bind xasida boo xam ne ku ko mokkal doo dem àjjana dégg nga doo dem safara damaa am xasida ku ko mokkal di koy wax ak yooyu ne ko man mii sax am naa ay maqaama ndax sama xar kanam ji ku ko gis doo dem sawara maam Cheikh Mbaye fëgg naar bi mu siggi ci mbagam mu ne ko kanam daa xat kanam dafa xat sama kër gi ku fi teg tànkam doo dem sawara naar bi ne ko mu ne ko kaa ñi dem ñu génn dox ay jéego yu néew ci buntu kër gi mu fekk ci côté kër gi mu gis benn xaj boo xam ne dee na ba meloo soppee ko maam Cheikh Mbaye teg ko loxo ne ko jógal dem sa yoon xaj ba ne bëri dem mu naan ko ku naan xaj jógal mu dem bokkut ak keneen ku ngeen yaakaar ku dul kii ki mu yaakaar bokkut ak keneen ku mu yaakaar ku dul kii ki mu yaakaar muy Cheikh Ahmadou Bamba kooku moo nekk waajur sëriñ Sam Mbaye bi nga xamee ne loolu am na sëñ Touba nag wàcc na wiir wiir dajale nay bagage am wax ak Samba sëñ Touba ci baatinam la waxee sëñ ñang borom kër ñang kooku moo indi say Samba Laobé ñam yam jëfandikoo bañ jógee wiir wiir xoola ki toll fii nii Sénégal ci réew mii toggee fii xéewal Touba gii poste xéewal yi puus ko ci air bi mu dem dem teeri ca tefesug Mayumba ñu ne la kii am na doole de kii jommale na de ñu ne la waaye kii lu mu am doole lu mu baax baax lu mu jommale taalibu sëñ Touba ciy sëriñ booba ciy sëriñu kooku Samba Laobé sëñ Touba ne ko defal sama gannaaw ni gone di def ci gannaaw yaayam léeg-léeg sëñ Touba am kàttan sëñ Moulay Bousso nee na keroog sëñ Touba benn loxoom lay xëccee gaal yi di ko roof kaala gi jël kaala gi jàllaw la ko takkee ko nii roof gaal yi ne Samba Laobé defal sama gannaaw ni gone di def ci gannaaw yaayam te bul xool su ma la nee xoolal rek nga xool Samba Laobé daal taf ci gannaaw sëriñ bi sëñ Touba ne bismillah biizni rabbi ne Samba xoolal Samba siggi gisaat boppam ca tefesug Mayumba ne tuut ñam yi daal di daanu mu ne ko Samba jëfandikul daal di kàbbar moom sëñ Touba julli waa ji yóbbu woon sëñ Touba wiir wiir moom yegg seegul ba tey bi muy yegg si daa fekk sëñ Touba di julli mu ne kii du ki ma yóbbu woon wala ñaar la xool muy sëñ Touba waa ji moom daa tiit ba daa jël fetal gam yoroo seex ko daal di xaru ne ko lii mënuma ko dundee gàcce gi
am keneen ku ñëw ne leen kii lii ngeen di def ngeen di bàyyi fetel moom ku mu dugg ci say juq nga dee wut leen fukki nit ak ñett ñoo xam ne mosuñoo tiire bal ba mooy ko ngeen takk ko fii ci digg mbedd Mayumba yii woo nit ñi ñu ñëw ngeen rey ko rey boo xam ne ñëpp a koy bind ci archive yi ñu ne ko mënti wax nga dëgg de fukki tiire rek ñaar yooyu ku ne sa bal lu mënti njoro si du tere waa ji faat ñu takk sëñ bi ci tablier lañ ko takk ko nii ba mu dëgër waaye sëñ bi buñ ko bawoon sax du daw mukk sëñ Tuubaa nee na du ma daw du ma tiit du ma jaawale sëñ Tuubaa daal di toog loola nekk bisu talaata gars yi ñëw ñëpp taxaw ñu réglé seeni montor minuit 0 heure réveil yëpp saaraan ñëpp bi dënc ba yoor xanaa looloo gën a leer ba yoor ñu ne waaye duñ ko fomm de sëñ baa nga moom fañ ko takkoon rek ñu ñëw ñoom ñëpp ñu taxaw ran ku ci nekk ñu ne xoolal benn articulation bu sensible ci jëmmam nga jam ko bal bi kenn ku ci nekk taxaw ñëpp di seetaan mu soqi bal yi biñ ne 1 2 3 ñëpp soqi bal yi ku ci nekk bal ba nga soqi woon ëlbati ko daal ci sëb dënd nga jaaxaan sëñ Tuubaa ne wa habali rabbi fii sulaasa ma axta jalal asrata wa sulaasa yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ma may lu nekk moo ma may loo xam ne gàcceel na fukki tiiraay rek ñett yooyu keroog ca talaata ba ñu ne kii duñ ko bàyyi de kii mënuñ ko bàyyi noonu benn waaye ne jox leen ma ko wut paakaam bu ñëw ne ñaddal leen ma ko ñu ñadd sëñ bi ba mu dëgër waa ji xëy di rendi ba jant bi soo sëñ bi daggul ne leen dem noppalu leen mënu leen maa rey mawtu la si kaaba dooni badalun anil mawtu nafsi wa ma nahaani jadalu kenn ci yéen mënu maa rey man duma kuy dee man Ahmadu mënu leen maa rey noppalu leen mawtu la si ne kaaba dooni badalun anil mawtu nafsi wa ma nahaani jadalu man duma dee de noppalu leen ñu ne déedéet moom loolu dafa mën a nekk kii moom dañ koy rey kii mënuñ koo ñàkk rey li foofu ñu rey ko am ko ne man am naa idée ñu ne ko mooy lan mu ne ko def leen ci café poson jox ko café ñu posone café gi jox ko sëriñ bi def ci café gi loolu fuñ ko mën ci bayee bu ñoree ñu ne lii café Sëriñ Tuubaa la loolu la Ahmadu def dañoo posone café gi jox ko sëriñ bi def ci café gi fuñ ko mën a bayee du doon ci réew mi waaye café gi moom bu ñoree ñu ne lii café Touba la liñ fi naan léegi fuñ ko bayee Côte d'Ivoire ak feneen boo waa Côte d'Ivoire sax dañ naan lii café Touba la moo tax murid da ngay naan café murid da ngaa war a naan café du rey kenn indi leen café gi nit ñi naan murid day naan café Sëñ Touba nee na café gi xaaf gi da koo def xawaytuka rida ne yow café maa def ci yow ngërëm waaw gi mu ne ko walaytuka méngoo naa la xëy gi mu ne ko hadaytuka siraatal mustaqim muy xatwa waaw xawaytuka walaytuka hadaytuka ne xatwaa ngoo café jëfandikoo leen moo tax fi mu toll nii boo demee ci moykati yàlla yeeg demkatu baat yi du ñu naan café boo leen xëy ñu ne waa lu ñuul lii man du ma naan lii man doos laay naan moo tax ku jubut mënoo naan café ñàkk naan café wóorul café moom ku jubut doo ko naan ndax hadaytuka siraatal mustaqim moo tax fi mu toll bu demee ba jub baar ba day wëññeeku moom café Touba doosay dugg mooy nes café defal ma demi dose defal ma dose mooy dugg café du dugg fépp fu bon café day tegg moom du dugg ñu ne nañ essayé ataaya ba xam comme bëgg na ko ñu def ataaya bi noonu caaya Sëñ Tuubaa def ci sukru ba pare def ci yusru Sëñ Tuubaa ne def naa ci ataaya loo xam ne ñetti gone bu ñu dajee te amuñ métier te bëgg ataaya danañ taal te loolu leer na ñëpp nag ataaya moom moo gën a neex ak coxé fii moom Sénégal moom wantu yi moom lu mën a xew da ngeen ko lijjanti léwal deuxième bi moom faw mu lijjanti ko moom donte ko amu leen dara fu ngeen jëlee ataay noo xam nga rek dañ ko coxé ko rek Sëñ Tuubaa tax moo tax moo ndax moo ko defal yum na ak Yuusuf loola ca maa yombele xewe woon
te boobu Ahmadou Bamba ba muy def loolu day woor ba ngoon jot du am lu mu dogee mu yëkkati loxoom dagg ci xobu mango yi ci jël ko mu saf ci gémmiñam mu dog kooram su bëggee xëdd moom lay dagaat xëddee ko sëñ may jaxate nee na ko ba ngay mosum ñax boobu amoo lu dul ñax Ahmadou ko rek kon buñ demee ba di ndogu yi neex yi Ahmadou Bamba foofa noona ca maa yombe lu bëree bëri xew na fa ci juróomi at ya lu bëree bëri xew na fa ci juróomi at ya Sëñ Tuubaa nag xëy bés rek di takk ay bagaasam boobu fekk ne am na décret buñ indi signé ko ne Sëñ Tuubaa dafa war a dem Madagascar ñu ñëw di takk Sëñ Tuubaa ñëw di takk ay bagaasam ñu di ko ree mu di leen ree fekk fan yu gàtt lu jiitu loolu Sëñ Tuubaa dafa faa defoon jàkka samp ci ay bant ñu yow tas ne ko jàkka xaj fi si jullikaay bi xaj fi bu ñu xatal yeneen bi ne ko da nga tabax jumaa ju rëy fa Jurbel fa Njaaréem da nga tabax jumaa ju rëy fa Tuubaa kenn du ko buddi mooy bant ya kenn du fa julli normal te bu sooba yàlla lépp nga dellu Tuubaa mu jël aaya bi rabbana axrijna min haazihil qaryati zaalimin li nafsihi rabbana boobu noonu loolu la ne cas raaga na raditu anil mawla taala allazi rabba fuaadi wa agnaani wa ci lay dem ba ci biir ne aazani al xanaanu bi kaydi man xalla wa saaraka naaru qilli li bahrama yomba nee na dafa mel ni boobu li muy wax mooy safara sañ ko taalaloon bépp nag du dafa commencé guddi te waxtu waa ngi dem moo tax yooyu bëggatuma ci sax dugg bépp natt boo xalaat bu ñu def yonent rek tuddal ma yonent boo ma tuddal ma ne la nattoom fii la ko Sëñ Tuubaa mosee ku sa xelu nekk rek wax ma ko mbaa du sa xel laa nekk ci Ibrahima bés lañ taalal Sëriñ Tuubaa ak kambu tàngal ko ba mu tàng defar ko ba mu rafet lal ci tapi ne ko maarabukaay bërëb bu sata ngi nii bu neex a jaamoo yàlla Sëñ Tuubaa dox ay jéego ba jub kàmb gi nga xam ne ñaari jéego képp bu ko doxatee tabb ci biir Seydina Jibril ne cëpp ci kanamam ne ko Ahmadou Bamba lii am pexe la boo dëggatee benn jéego daal di tabbi ci biir kàmb gi te noonu dañ ko sufee ba mu tàng boo ci tabbee faatu Sëñ Tuubaa ne ko waxal ma sama borom du ma dëpp de mooy góor du ma arrière la ko wax du ma dëpp de xaw ma lu mën a xew waaye du ma arrière te du ma daw mu ne ko sa borom nee na sa sang bu tedd ba jiitu ne la fa Sëñ Tuubaa ne damaa bëggoon bi mu ne rasulullah ci kàmb gi tuuti ma puus ci biir mu jóg sama kanam ndax ma tàbbi ci kàmb gi ndax fekkee rasulillahi Muhammad nee na kàmb googu keroog ba mu ne jërëx ca biir kàmb ga ñi di ko mërmëral Sëñ Tuubaa Sëñ Musaa Ka ne ñi di ko mërmëral di suul di saaga xam bàyyi ko rek tey moom di suul di saaga Sëñ Tuubaa nee na kàmb googu tuuti ma teggee ci dem àjjana soxna jaariti laa mooma ne boo ko defee Ahmadu bi foog ne dañ laa rey say noona la jëpp yéen tuuti ma teggi dem àjjana Sëñ Tuubaa nee na ba mu ne cëpp ca kàmb googu noona yàkkamte gis Rasulullah nee na ba mu ñëwee damaa fekk yeneen bi ñu monteel ko njoowaan urul ay nii di ko puus muy jaay xuurul ladallaahi laa yuxaaribuhum xaydun wala dararun daamat naqiyaati Sëñ Tuubaa nee na ñooñu amul dara lu ñuy takk dañoo set wecc ñuy jaay sëriñ ñuy jaay rasulullahi Muhammad muy jaayu ca njoowaan ga Sëñ Tuubaa nee na xam nga lu urul ay nii yey way ña nga naan salla alayka bi man ladayka musmin alayka inda rimahi alayka sallam daban wa karram man bi ka azam aloptimaay nee na man tamit ma ànd ak ñoom bàyyiwuma ko maa ñoom te rasulullahi ba ci samsul sumuusi rasul ruusi xayrul anisi lil awliyaay sifaasu duuri diyaau duuri badrul buduuri li awliyaay nee na bàyyiwuma rasulullahi Muhammad ba ne ko jannaatu haadi niiraanu aadi fal fadlu baadi lil waqalaay safara sa sedd buy dara tàngatu rasulullahi ne ko ahmadu yaa salaatal mawaahibu ak muqaddimaat nee na boo ko jógee nag ci laa tàmbalee taalif muqaddimaat ca taati mango ga ba ma tàmbalee taalif muqaddimaat ma ne wasiqtu bi rabbil arsi zil juudi wal afi maa al Mustafa wallahu lii muxjilu safi ci la mbedd gabon yi leer naññ maa yombe leer naññ ma seen rasulullahi Muhammad di waaxu di ñëw mbicci kaare yee laal suuf mu di ma muuñ ba dëgg bay feeñ nee na keroog laa ko njëkk a gis mu ne ko Ahmadu continuer yaa doon indi xasida waaye tey maa koy jël Sëñ Tuubaa nee na may dem ba mu yàgg sama xel dem ci ñi ko gunge woon ca xeex ba moom ma xaaj sama jëmm ñaar kenn
ki di wax ak moromam naan ko ayaa qaadimal muxtaar loolu boo ko murid day wax boobu kenn xamagul max mu ngi nii day wax ak boppam fi mu toll montage yi da ngay doon kii di wax ak kii te yéen ñaar ñëpp kenn la ñeen a ko gis ci TikTok yi ba ko Ahmadou Bamba wax science trouvé pour loolu sëñ Tuubaa nee na ma xaar sama jëmm ñaari jëmm kenn ki di wax ak moromam naan ko ayaa qaadimal muxtaar laa tansa sahbahum fa man yansahum fal madhu madhun muaqqatahu seen siwaa nee na keneen jëm ji ne Ababacar Sadiqu sul sidqi wal wafa rafiqul Mustafa fil xabaari an bawu ñu yokk garaatam Seydina Omar ne cëpp Seydina Ousmane ne cëpp Seydina Ali ne cëpp mu boole leen ba bay dee daal di mat mu xam ne lii da koy sonal ku nekk bëgg a ñëw mu ne la ashaaba rasulillahi inni qadimu muhiban lakum fillahi wallahi yatlu damay bañ dugg ca bay dee oustaz dégg nga noonu la def ñoom Serigne Touba yeesalaat muqaddimaat yeesalaat mawaahibu ba yooya paree nag moom Serigne Touba ci la bind qasida jaalibatul maraaxibi ca la ko bind moom Serigne Touba jaalibatul maraaxibi Serigne Touba maa yomba la ko bindee ca géej ga ne yàlla liggéey bi mat na tukki bi jeex na waaye ku waat wàcc te damaa bëgg a waat su baaxee ma xam bu yàqoo ma sóobu waat man Ahmadu du ma daw du ma arrière te li ma tëgg man sottiwul daal di bind jaalibatul ahmad foofu la Sëriñ Tuubaa naan wax na jaam bi nga xam ne moom mooy Ahmadou Bamba xaadimal Mustafa bàyyi basat baara góor ga demoon géej taaw la Mustafa catloo Murtada mu Sëriñ Tuubaa yaqulu Abdullahi wa Ahmadu nee na wax na ki nga xam ne si nii mooy doomu jaariya soxna jaariyatullah mi nga xam ne moo dëkkaale ak yàlla te bañ ko waxee ba tey kenn gisul lu ko dindi yaqulu Abdullahi wa Ahmadu nee na wax na ki nga xam ne moom rek moo jaxasoog noonam tukki juróom-ñaari at daal di ñibbi si te deewul pattut lajjiwut kaalaam soppeekul ay waxam soppeeku yaqulu Abdullahi wa Ahmadu nee na wax na ki nga xam ne moom la ba muy dem ay noonam waxoon ne yaa ngi dem waaye boo soree dootoo wax li nga waxoon nee na ma dem ba fa ma nekkoon ne inni uqaatibu nasara tura fi ardihim li malikin muttara tayaqanu bi ani lillahi abdul qadimun li rasulillahi qadimu man sumatuhu Muhammadu mooy kooku nga xam ne moo tudd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sàkk ci moom raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullahi qadimu man sumatuhu Muhammadu kooku moo tudd Ahmad moo doon Ahmad moo yor mbooti Ahmad moo doxal mission Ahmad ba eggal ko foo xam ne kenn mosu ko foo eggal moom Ahmadou Bamba qadimu man sumatuhu Muhammadu kooku moo sanc Touba moo sanc Daaru Salaam sanc Daaru Xudoos ba pare liggéey l'islam lu kenn mos ko def moom Ahmadou Bamba qadimu man sumatuhu Muhammadu kon bismillahi wa rahmaani kon moom kooku du def lenn lu mu commencé ci bismillahi nee na bismillahi ba daw tudd bismillahi bismillahi wa rahmaan nee na maa ngi tàmbalee ci turu yàlla mi nga xam ne mooy yërëmaakoon bi nga xam ne lépp lu am yërmaande yàlla la ko ndax moo la jox yërëmaande nga woo yërëmee la nga yërëm bismillahi wa rahmaan nee na maa ngi tàmbalee ci turu ki nga xam ne ci la yaay amee yërmaande gum yërëmee doomam bismillahi wa rahmaan nee na maa ngi tàmbalee ci ki nga xam ne yërmaande moo daj kapp àdduna ba buy rocci guddi bëccëg doo ko yëg ba buy rocci bëccëg guddi du ko yëg wa huwa rahimun xaadali amaan nee na yàlla mooy ki nga xam ne moom méngoo jullit ñi ëllëg yawmal xiyaam moom moo leen di yërëm te jox na ma sécurité man Serigne Touba wa huwa rahimun xaadali amaan nee na yàlla moo ma jox sécurité moo tax noonu mën a luñ ma dara ajaare neel qahaaru min jumlatil ita wa qaanathum armaahuhum wal madaafi'u alhamdulillahi ala kitaab sant naa yàlla ci alquran waaye sant naa yàlla ci xasida jaalibatul maraqib bii may waaj a bind nag alhamdulillahi ala kitaab sant naa yàlla ci alquran ne alquran rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asaabu fil bahri hiina aduru alquran mooy sama lépp mooy sama trésor man Sëñ Tuba mahasabil musiqidaabi xanaa xamoon ne yonent yàlla Muhammad moom laa àndal moom laa jaxasoo moom laa lëkkaloon man Sëriñ Tuba xaadimu rasul sayyidina akramil waraa ki may wax de kooku mooy sang te mooy ngeen gi mu ne wa huwa habibu wal qalil sayyidina muhammadin xayral waraa looloo tax Sëñ Tuba xool yéen bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nabiyun lahu sa'nun azimun mubayyan moom rasulillahi man xaaraj yëkkimatu wa subala nee na rasulillahi Muhammad moomu nag moo ma ommatal melokaan boo xam ne nit mosu ko teg bët te dooti ko teg bët ba pare ne ma Ahmadu liggéeyal ma nag man xaaraj yëkkimatu wa subala nee na ba Ahmadu sàkkoo loolu te mooy ngeen
gi mi def yàlla nag jiital ma ci ñam daan léegi qaddamani laahu alal qudaami bil mustafa musabbitil aqdaami summa salaatullahi wa salaam loolu sëñ Tuubaa ne sabbata rabbi qadami yàlla saxal sama ne kon nag naa julli ci rasulullahi Muhammad ndax yàllaa ko digle inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi demal ala alladi nee na kooku noonu nga xam ne ci moom laay julli sama xalima ak sama daal lépp lu ma yor ak samay kay di ma ne Ahmadou Bamba jébbal naa ko rasulullah kooku moom kat mooy ku fi yàgg lool ba mag maamam Aadama te kooku moom mu ñuy tind moo ñu ram moom rasulullahi Muhammad sayyidina safihina al-muqaddami kooku nga xam mooy sayidina nekk safiyayna nekk muqaddimi moom moo may ramm gi na moo tax sëñ Tuubaa nee na wahabali rabbi moo tax sëñ Tuubaa nee na wahabali may na ma ki nga xam ne mooy rasulullahi Muhammad shafaa ak rammu sayyidina safihina al-muqaddami nee na yéen Yàlla Muhammad moo mën a xaadim rasul maa waroon rammu xaadim rasul mën na alquran wax ne wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda kon jox naa la ëllëg rammu gi ndax yaa ma wax fii ci àdduna antal karimu anal qadimu dëhral udimu fii gàccenaay doo fa nekk may sonn Ahmadou jëlal mbir maa ngoog. foofa nag gaa yi dañ doon jàmbat ne rasulullahi Muhammad ñun dañ la daa liggéeyal kii nag lim lay liggéeyal tax nga jox ko yëpp may ko yëpp ana lu tax loolu gaa yi di jàmbat ku nekk dañ dellusi tasku la dayka ca rasulullahi xidami sama liggéey. gaa yi di jàmbat sëñ Tuubaa ne man du ma jàmbat ñooñu la ñuy def man bàyyi naa xam nga nu may def man Ahmadou Bamba sakawtu umuri man samay mbir kat ka ma koy jàmbat mooy li rabbin qadirin ghafurin rahim kooku laa jàmbat samay mbir muhammadin wasilati wa jannati mu ne waaye ka ñuy jàmbat ñoom dañoo xam ne Muhammad moomu day moo nekk wasilati mooy sama wasila wa jannati mooy sama àjjana bu la neexee sax nga ne wa jannati te mooy sama wulay tamit hadiraani wala sa wa jannati ñoom dañoo xamul ne kooku ñu may jàmbat bëgg na ma bëgg goo xam ne amul ci man sago moom rasulullahi Muhammad te yéen ci Yàlla Muhammad cofeel gu ma am ci man rek saxaaba yi am nañ ko ci man gaa yu baax yi am nañ ko ci man ci bépp gox ci bépp mbir loo xam ne si day dem di dellu si lépp ci yemoon Ahmadou Bamba rasulullah jox na ma lu mu jox keneen waaye nag li ma leen bëgg a xamal hëza lii nag wa qasdi sama jiwluwaay xidmatan taqarru liggéey leen ci boo xam ne liggéey bu kenn mos na def ba ñëpp di ko puukaree la bu beru xayrun nabi kama tabarru anhu ak la dayka jaar ak majrur la ci yeneen bi la bàyyee ko waaye ci yeneen bi la dellu kon nag ñun murid buñ taxawee ne minal qadimi ilal qadimi doon nañ Sëriñ Tuubaa ca loola ci yeneen bi nee na dama bëgg nag ren jii may waajee takk samay bagage wala deeru dëkk ba ma liggéey yeneen bi liggéey boo xam dana ko bégloo nag looloo tax man nawaytu min zalami xidmatan tasuru loola am na ko ndax nee na faraxtuhu bi qidamin la saaniya laha min al qidami laysa faaniya qaddamtu min rabbil baraya xidma ni ma yéenee liggéeyal yeneen bi nag qad rumtu min rabbil baraya xidma loolu nag dama ko aj nag ci borom bi subhanahu wa taala laa ko bëgg a defal liman bi jaayi kafaani sadma ñeel ka nga xam ne ci darajaam ci lañ may fegeelee bépp métit ak bépp lor goo daan dal si man ahmadu kon xam leen ne yéen ñii foog ne man du ma dem da ngeen ma yóbbu Madagascar man maa ngi sant ahmaduhu ala xuruji min daral sant naa rasulullahi Muhammad ci génnee gi ma génnee ci lor yi ndax moo ñëw ne ma ahmadu waajal da ngay ñibbi wa kullu suuin waxana waxar wa kullu suuin ak lépp lu ñaaw ak lépp loo xam ne ab workat da nga daan fexe pour mën a def lu ma lor man Serigne Touba askuru sukran yajuru sayda askuruhu sant naa ko sukran sant goo xam ne yajuru sayda day bëbb ay mbir ay mbaax ay leer di ma ko jox bisri wala yajuru nawiyal kayda waaye da ciy boole tamit ay mbégte te lu yàqu du ci bokk hamdan wa sukran la samalura boole naa cant ak ngërëm bu takkoo ak i mbaax jox ko yeneen ci sallallahu alayhi wa sallam rabal wala wasasa yeneen ci boobu moo nekk yeneen ci borom bi nga xam ne moom moo sori ci man ak war ndax moo taxoon na xaarurul wara xarak nasara bi kay dihim wa zanna zunun wa zununu xaruru nee nag li tax nag wa qumtu naaziman lu xaddama la ko waral mooy dama doon génn sama njaboot tumuranke sama kër wéet ba mu naan xusuuru yàqallat wala lu an ni tafarruqat bi madhi lazi anhu madhu qadiru kon kii bu may delloo sama njaboot dinaa ko sant kat musalliyan ala man xadama maa ngi julli
ci moom di ñaan yàlla dolli koy leer goo xam ne mosu koo jox ca ñu jiitu مرتديا كوني خليل الأذى maa ngi am mbégte goo xam ne am naa ngërëm ci suñu borom ndax def gi ma def liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mulkul aali baaqil qadim jaalani asnal qadim bi man lahu fadlun yadu wasaanani fil qidami وأنا فوز بالبحر الأذى xam naa nag lii may defal yonent yàlla Muhammad dinaa ci am texe goo xam ne nit mosu koo teg bët te su ma jàllee keneen di ko teg bët ci ku dut man Ahmadu مرتديا بالمعارك يعني النبي maa ngi ñaan yàlla nag lii nii jëriñ boo xam ne ñëpp danañ ci jot ñëpp danañ ci am loo xam ne si ni danañ xam ne Ahmadou Bamba maa leen ko defal ndax kon nañ yëg ne ñaar bee fi indi xorom si kat يا الذي يريد أن ينتبه li ma bëgg nag man waxuma sama njëriñ loola day gàtt waaye njëriñ boo xam ne dafay jàll ci mboolem jaamu yàlla yëpp nag جعل الله بجعل المصطفى na ko ijaale dafa ne jaalaha kon la may wax eggul waaye jaalaha def na ko moom yàlla ci daraja rasulillahi Muhammad صلاح عليك سلام المصطفى waaye nee na ba ma commencé yaqulu Abdoulaye ba jaawale naa laahu lépp lu ma jox loolu am na bul hésité نسبا مباركا يمين يا نبا bul toog di xalaat lii nangu na bala am na barke lii nazman wëy la boo xam ne mubaarakan boo xam ne dafa barke yàq azaba te dafay fekk mbugal moo tax kuy jàng Jaalibatul Maraqib doo dem sawar نسبا مباركا يمين يا نبا sëñ Tuubaa nee na leneen ngay calculer wala ngay xalaat muy jaxaso waaye nazman mubaarakan xas dëgg wëy la woo xam ne barke na te dafay fekk ak toroxtaange كما الذي كفل النسبا li nga xam ne nii xasida gii nii ni muy fegee li nga xam ne si moo nekk ay coono noonu la lay fegelee mbugal ëllëg yawmal qiyaama ارجو غدا عاجلا لله ma fas yéene rek xasida Jaalibatul Maraqib man mii di ko bind ak képp ku ko jàng mu doon jaamu yàlla boo xam ne képp ku ko jàng kenn du def jaamu yàlla bu toll noonu ku dul yow مع الكتاب ورسول الله xasida Jaalibatul Maraqib yow yàlla defal ma ci barke boo xam ne yow mi koy jàng da ngay am barket kuy tagg Rasulullaahi Muhammad waaye am barket koo xam ne si ni da ngay jàng alquran maal kitaab yi فمن وجاهد المنام nee na xam nga lii nu ma tur bi ma ko tuddee tur bi kenn mosu koo dégg li jiitu ma koy tuddee te gannaaw bi ma ko tuddee kenn dootu ko dégg ko tuddee wala ko def ci man nga ko roy فمن وجاهد المنام nee na xamal ne lii maa ngi ko tuddee xasida Jaalibatul Maraqib jaalibatu moo xam loolu day xëcc day ñoj la nga xam ne si la ñu ñëpp sopp la في عجل القاعد العاقب nee ta xasida Jaalibatul Maraqib yow yàlla na ma ko defal loo xam day xëcc fii aajilin ci lu gaaw ka aajilin ñeel ko yàkkamti mi li raqib bi ca la mu sopp في عجل القاعد العاقب nee na xasida Jaalibatul Maraqib saa yoo amee soxla jàngal soo amee bëgg-bëgg jàngal loola dana baax dana sot ndax fii aajilin ka aajilin li raqib bi فمن وجاهد المنام sëñ Tuubaa nee na lii tuddee naa ko xasida Jaalibatul Maraqib bi moo tax day bëj lépp loo xam ne si nit da koo bëgg lu mu في عجل القاعد العاقب nee ci lu gaaw ci lu yomb ci la la Jaalibatul Maraqib bi di defalee ay xéewal قد سلف للمنازل قائلا ah dama doon wax man wax naa man Serigne Touba dama leen doon wax ki ma doon waaye bàyyi naa loolu dafa am ku ma bëgg ndax kooku yun seefu aaduhu xubbul wara fa kayfa laa wa min xustuma jara قد سلف للمنازل قائلا ali salam soppi naa lil muraadi sama soxla qaay laa di wax man Cheikh Ahmadou Bamba ما زبا البيت القائلا jëmale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne si lépp lu mu am mooma يا ربنا يا ربنا يا ربنا Sëñ Touba moom tudd yàlla mukk te wax ko juróomi yoon ndax yàlla kat juróom daa am lu tax mu def ko te daa am lu tax mu sopp ko moom يا yàlla ربنا يا ربنا يا حبنا yaa rabbana yow sama borom yaa rabbana yow malikal mulk yaa rabbana yow azizul xafaar yaa rabbana yow jabaar yow yaa rabbana yow laay ñaan yow sama borom أمرتنا بأن نسلم lii nag li tax ma koy def yaa ñu digal ci ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama براءة المختار ليس تخفى sëñ Mor daa mel ni dugg nga ci xasida ak wakkaane xaqal sëñ Tuubaa nee na layug Yonent yàlla Muhammad sëtu Yonent yàlla Muhammad kenn du ko takk ba jot ko براءة المختار ليس تخفى nee na Yonent yàlla Muhammad ak mbaaxam ak rawam ak jiitam nëbbatuwul ñëpp ko xam nag براءة المختار ليس تخفى nee na Yonent yàlla Muhammad ak gënam ak rawam ak sellam ñëpp ko xam إلا هلام المناجع يغفى nee na lu dul koo xam ne day xool te gisoo di xalaat te dajoo di làmb te dajoo nee na kooku rek moom la Rasulullahi Muhammad ak leeram réer للمصطفى وجود ما قد سلفا Yonent yàlla Muhammad laa jublu te soppi naa sama lépp jëf ko Yonent sallallahu alayhi wa sallam للمصطفى وجود ما قد سلفا moo tax Sëriñ Tuuba daa mujj doon Rasulullahi Muhammad moo tax sëñ Musaa Ka nee na ku weddi xoolal Ahmadul Mbakki yu sëñ Tuuba la ba muy laaj doon Ahmadul Mbakki kon sëñ Tuuba daa dem ba doon Rasulullahi Muhammad لخير العين وهو انسلفا mooy koo xam ne rabbaat ma rabbal aminu bi xarfin moo niroog Yonent bi lépp moo tax sëñ Musaa Ka nee na
firim jës ba lam wax danaa ko njàmbaas ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa di rambaas ملكني ملك ربي مالك الكلية nee na yàllaa ma moom loo yàllaa ma man a si Ahmadou Bamba képp koo xam ne am nga ndombal tànk ñu di la woolee buur ci man ngay so ملك ربي مالك الكلية nee na malaktu rabbi moom loo naa sama borom maliki mii sama buur kulliyati sama lépp yàllaa ko moom هذه اللهم لي وليتي sama xalaat samay jëf ak sama yéene jox naa ko yàlla borom subhanahu wa taala رضيت بالله وبرسولي mosuma jàpp lu dul yàlla waaye gën naa dellu gën naa jeex ngeer naa ci yàlla man Cheikh Ahmadou Bamba ak yeneen bi رضيت بالله وبرسولي bu ma toll man Cheikh Ahmadou Bamba damay dellu ci yàlla borom bi subhanahu wa taala ak yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam من قال محمد يدخلني nee na yeneen ci yàlla Muhammad kooku noonu moo jaar ci boromam fexe ba nga xam ne li ma bëggoon am naa ko ci yàlla borom subhanahu wa taala فلاني دائم سر ومن balaa bëri ay dama lay wax li tax sëñ Tuubaa wax loolu ndax nee na yéen si yàlla Muhammad lii talaba rasulullahi foo xamat na bii lu ma wax yàlla may ma ko su ma nee yàlla jox ma kilo yéen si yàlla Muhammad ne ko jox ko fukki kilo waay كل نباغ وسعادتي دمي sëñ Tuubaa nee na moo tax naa fiq du ma jege te du ma bëgg kuy dem safara du ànd ak man lam yan xud naa zaati jaalibu niiraani aw jaalibu aareni wa kusraani براني من عيب نفسي بالنبي ku mu doon lu mu mënti jàng lu mu mënti wax na la bu la gëm la mukk ne ko ànd ak sëñ Tuubaa dana dem feneen fu dul àjjana صلاح علي بسلام المنبي na nga xam ne nag maa ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne kenn mos ko julli gu dalee noonu هو الذي لم أرى خيره ولا nee na yàlla sama borom lam ara musuma gis wala ara te duma gis xayruhu bu du yàlla kii moo gëm yàlla waaye أراه بسينة ولا nee na li tax kooku moo ma méngale lépp lu ma am te moo ma jubal jub boo xam ne ñi jub sax dañuy jubbanti koo ci man محمد صلى الله عليه وسلم fa daawoon na wala moom lay wax ca xasida waqaan ne hawaana taxaa lil xaqi wala xaq diinuna bihi iqdaamu zurus bi hadaatu la وسيلتي له ولغاد الكلام nee na yonent yàlla Muhammad moom mooy sama wasila baana li kulli lahu liman lahul maqulu anna wasilatu huwa rasulu kooku moom laa jumale samay wax براني لا من تلك الأمم lu leen nit mën a wax man ak ñi ma àndal kenn du ci bokkaale bara ani yàllaa ma dindi bara ani yàllaa ma satal bara ani yàllaa ma raxas min sirkit ci bokkaale ku ma àndal كل نباغ وسعادتي دمي kullu nifaaqin ak bépp naafiq sama texe de yàlla saxal na ko bu yàgg ne saadati damin أيتنا عن الهدى فخلقوا nee na du kenn yaakaaruma kenn jàpp moo kenn ci kuréel suñu borom moo tax moo ma doole ay yettanaa yaa ma dooleel yow yàlla ñu ne idaa ci samay noon fa xalibu ba ma not leen te yoruma jeesi ولسوى من الغلب moo tax keneen ku mu doon ku dut man Cheikh Ahmadou Bamba doo wax na fii ka zahabi fii ka iyaabi man rek képp xottu dong rek Ahmadou Bamba طيب باغ خاد لي ثوابا nee na nag jàmm gu bàyyeekoo ci yeneen bi moo ma yommatal ak moo ma wommatal ak pay ak yool على الذي أورثني ثوابا nee na xanaa xamoo yéen ci yàlla Muhammad daa mujj ne ma ku fi jaaroon lépp lu mu am ak la mu yor jox naa la ko man yow Cheikh Ahmadou Bamba على الذي طلب الكون القديم nee na kooku sax moom yéen ci yàlla Muhammad ala lazi ci yeneen bi moom talaba moo sàkk kaw ñeel xadim mu nekk liggéeykatam لو صلوات البرية القديم nee na ñeel na ko nag jàmm joo xam ne daa bàyyeekoo ci borom bi ne fi mooy yàlla borom bi لمن له كلية العبادة ñeel na koo xam ne si nii moom mooy suñu borom moom sama lépp ibaada moom lay jaamu حمدي ومن غالبه البالغ sant naa ko te duma wutee mukk ak jaamu ko de حمدي ومن غالب العبادة nee na maa ngi koy sant waaye képp ku wuteeg jaamu borom bi na nga dajeeg lu métti ملك الذي ليس له مبالغ nee na maa ngi sant yàlla borom nguur gi nga xam ne lépp lu mu def baax na te du def lu bon te borom nguur googu noonu ku lew toog moom mu daan la نيلان ما غاب عن المبالغ xanaa xama borom nguur googu noonu mooy may wax man sëñ Tuubaa moom laay wax naan biraasu man barazani biraasu man subhanahu muntaqimu waarisa man يا حي يا قيوم صل بسلام yaay borom kattan yaay borom doole jullit ci Nabi sallallahu alayhi wa sallam يا حي يا قيوم صل بسلام yow yàlla mi nga xam ne si yaa moom lépp loo gis yaa def lépp lu nekk na nga dolli jàmm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam على الذي جاء بأحسن الكلام
kooku kat moo indi wax ji rafet jii di alquranul karim على الذي جاء بأحسن الكلام kii di wax ji rafet jii di alquranul karim صل وسلم وتقبل الكلام doole ko jàmm ak xéewal te nangu gaal te nangu xas dëgg wakaana àqan منا على خارج الغروب damay tënk damay wàcce li nga xam ne si mooy xasida gi ma doon bi mun naa ala sottil sa mbërtal yéen kebala ci ki nga xam ne mooy jàng xasida gii di wakaana xaq بما يفوق الثمن المعروف nee na saa yoo ne ca xasida jaalibatul maraqib bi di ko jàng man sëñ Tuubaa ñaan naa ci sama borom te nangu na ko lépp loo xalaat loo bëgg yàlla dana la ko def بناسم الحروف خلد الرباح boo paree nag ba defal loolu kii jàng xasida ak wakaana xaq na nga defal may man suñ borom man mi nga xam ne maa ko wëy يا من كفاوس الغرور والنباح yow yàlla yaa tax képp koo xam ne warkat la jaxasekat la amatul yaakaar ci man ولي يا رحمن يا رحيم يا waa ñetti tur la boole wooyee ko suñ borom moom Cheikh Ahmadou Bamba حي يا قيوم يا مكرم يا nee na ko yow yàlla yaay ki nga xam ne yaa taxawal asamaan ak suuf te kenn te dara daanu te kenn jàppale wu la يا الله يا رحمن يا رحيم يا ne yow yàlla yaay ki nga xam ne yaa yërëmaakoon bi ci àdduna yaa yërëmaakoon ba ci àllaaxira حي يا قيوم يا مكرم يا ne yàlla yaay teralaakoon bi nga xam ne ku tedd yaa ko teral ناجاك عبدك الخديم ساسرا woo na la ki nga xam ne mooy liggéeyal sa jaam bi nga xam ne mooy xaadiman mooy rasulullahi مسلما على مسامسه الخلاف defal jàmm ak xéewal ci lépp loo xam ne si def na ko moom sëñ Tuubaa macha allah sëñ bi maa ngi jéggalu sant nañ yàlla bu baax continuel man nañ ko neexal ngir déglu ñaari xas yi nga xam ne moom la jàng bi ak yoon géej gi tamit nga xam ne moom la doon waxtaan da mooy nam sëñ Tuubaa bi gën a rëy lépp lu mën a doon keneen am lu mel ni moom masaali bi dinaa la muy defee jumaay jaar la muy defee jumaay Tuubaa la muy defee la muy neex ban kilo la muy ëpp kenn lu mu mënti doon keneen am na jumaa waaye yoonu géej gi la kenn mos a def lu sëñ Tuubaa boo ne yoonu géej gi moom ñëppay ram loolu la sëñ Tuubaa bu def danañ ko neexal di dem sëñ Tuubaa ñëw leen ñëw leen ñëw leen fay ñëwal Oustaz Mbow ñëw lépp naa da nga ko fay bopp baax ñëwal jërëjëf te bëgg ko si defe rek yàlla suñu borom dogal nga am na si fajub aaju zaakir bu baax ku ko yéene woon te mënoo ko yi yàlla ko yàlla suñu borom defal maa ngi jégalu bu baax jërëjëf kon ñu eggale xisa boobu rek te daane bi mu jëlee jaalibatul maraaxib bi mu sëñ Tuubaa da ko bind ba pare tabbal ko ci géej gi ne yàlla maa ngi toppandoo ku ñuy wax imam Jazuli téere bi bés moo fekkee fa ma ñibbi ca réewum Sénégal benn bayit bu ci yàqoo ma di sóobuwaat ci géej gi benn fooy bu ci manqué mu sóobuwaat ci géej gi téere bi bu ñëwutab diir ma sóobuwaat ci géej gi loolu la wax sëñ Musaa Ka ne ca la tàbbalee jaalibatul maraaxib bi yóbbaloo mawaahibi ne yàlla maa ngi toppandoo Jazuli dalaa yola xeeraat fi nuzuli bi téere bi jellu seete sooyul raafu ma xam ne liggéey ba nangul ne sëriñ ba sooyul ba mu demee bay bëgg a naagu la sàndarma bu tudd Moussa daal di koy for indi jox mbër ma Sëñ Tuubaa keroog daa woote ñëpp ñëw mag ñi wax nañ ne melokaan boobu keroog lañ ko gis ci Sëñ Tuubaa day xees ba mu yàgg mu ñuul kuk ba jib bi feeñ xees ñaq tay xat ne indi leen ma tablier ñu indil ko tablier Sëñ Tuubaa taxaw ci kaw yëkkati xas nag jaalibati ne leen téere bii laa waatee te wàcc naa bu ci dara manqué woon ma soobu wàcc géej kon suñ borom nangu na liggéey bi kon loola firnde na kon moom xam na fi mu teg tànkam maa ngi sant yàlla bu baax di jéggalu waxoon naa leen tey waxtaan mu njogaane ngeen di am ndax yi daje ci man daa bëri dañoo xaw a sonn te bëri na kii yaakaar naa bi ñu ñëw maa ngi naan ko nelaw laa di jël démb sax daa am ci ma nekkoon ci guddi gi ba nelaw ma yaakaar naa wax naa ko Cissé te su ma xëyee tey it ci àjjuma ji dama yendu ci yëngu samedi tamit maa ngi dem Fatick incha allah dimanche maa ngi war a ñëwaat Kaolack Ocass ma xaw a dajale coono yu bëri korite ba tey bañ na korite ci suba ga laa dellu Touba kon nag loolu moo ñu xaw a jàpp te it ñoom ñii seeni bés dama ci am yéene bu bëri dama ci am yéene bu rëy ndax man ñoom laa am man damaa ragalut féete barki démb wax naa benn dëkk bu ñuy wax Lamboo ma ne leen man ku mu neex te mën naa ko waxaat fii laaj ku am loo xalaat wala nga bëgg koo xam ci sa diine laaj ma ko léegi fii ñu toog waxuma la suba de waxuma la woo ma téléphone de waxuma la vocal fii nga toog nii lu wàcc sa xel ci diine rek nga bëgg koo xam laaj ma léegi ma tontu la
su ma ko moyee rek xàcc ci Sëriñ Tuubaa mën naa ko jàng naa ko waaye man nag man laa wax man waxtaanee daam moo ma neex waxtaanee daam sama waa ji moom laa tànn waxtaanee daam moo may bégal man ay xasidaam rek laa seetlu ne man lim may bégal li may kontaane ci xasida dara mënu ko moo tax man su may ñoom xam nañ ko man xasida su ma koy déglu damay cof volume bi di ko yokk ba damay mujj laal fekk sës na te yëguma ko démb rek maa ngi koy wax sama benn rek ma ne ko dafa am yu may déglu ci biir rokkos yooyu man su ma ko yokkut du ma ko dégg waaye nekkul bëgg a dégg nit ki de déedéet man samay sentiment ci Ahmadu laay natt man ndax moom moo ma sax samay sentiment ci Ahmadu laay natt sëñ Ibrahima Diop leen man daaqa taxmuhu an saaw kulla xalaawatin wa ma yahwahu loo soo ñamee Ahmadu loo ñamati mu saf la lu kenn xamut Ahmadu rek a saf Ahmadu rek a neex Ahmadu rek a neex kee dañ doon waxtaan dëkkam sëñ Mor ba mu yàgg benn waaye na bërët ne ma sëñ Tuubaa neex ki ma dend na ko moo neex kay toogal rek waaye moom moo mujj jàpp ci tànk waa ji ba waa ji defut yéeneem ci sama kaw te ci rek sëgg ci tànk waa ji ma ne ko boo ko bàyyee nag moom dana am nu mu def ak man te du ma arrangé xam nga dafa am benn waay bu ñëw ne damaa bëgg nga jàngal ma wax kii nii mu ne sëñ bi damaa bëgg nga jàngal ma xasida xuqal bu kaaw firil ma ko ndax li sëñ bi ci wax daal daa neex waa ji commencé xuqal bu kaaw sëñ Tuubaa nee na yell na nga jooy ala saadatul amwaati ci sang su baax si fi nekkoon te génn àdduna waa ji arrière ne si usaas bi ko doon jàngal mbokk tuy usaas bi jaaxaat bi usaas bi fexee ba jóg waa ji ter ba jóg naan ko sëñ Tuubaa la defar doo nit sëñ Tuubaa la defar mu ne ko yow de yaa ma yàq yow moom yaa ma yàq moom sëñ Tuubaa ma defar waaye yaa ma yàq dégg nga ba xam ne bu bàyyi woon tànk yi rek kon du baax kon ñi ngi ñaan yàlla yàlla na yàlla def ci sëy bi barke jaari Seydina wa sallallahu alayhi wa sallam Arouna ñu ngi lay sant di sant say waajur damay wax ne Arouna ñoom ñii buñ ma xooloon sama digganteeg moom danañ sax mer ndax dama ko féetewoo te nëbbu ma ko waaw fay mii moo nekkoon sama loxo ndeyjoor waaye ba Arouna ñëwee dama ko def loxo càmmoñ waaw yàlla moo ko dogal ñu ànd boo xam ne Sëñ Tuubaa rek la Sëñ Tuubaa rek la te mu jox ma cër boo xam day bëgg a wax ci man dara sax su ñëwee du wax de day ñëw toog su toogee ma def ay affaire waxut ma gis mu defaruwaat ci laa koy am nu ma waxee ba mu wax li mu bëgg a wax te loolu yar la rek ak teggin ak war ma gi ma jox te ñun dañoo nekk nit ko xam ne duñ bàyyi dara mu jàll lépp la ñuy xool waaye nag dañuy yéex a wax dañuy toog di noppi rek di seetaan waaye kenn ku nekk ci ñoom cër bi mu ñu jox xam nañ kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom taxawu leen te jàppale leen bu baax a baax lépp lu ngeen bëgg ci sëriñ bi yàlla ngeen ci am lu kawe seen njort sëñ Babacar ñu ngi lay sant waxtaan bi am na solo sëñ Ousmane macha allah taxawaay bi am na solo bésu ziar bi lii dafa neex ziar ñëw seet si sëñ Arouna toog di waxtaane sëñ Tuubaa dafa neex xam nga fi mu toll bu guddi wutoon bañ laal ci gato bi tuuti gato bi ma tuddee neex te taw a jeex gato bi dagg ci waaye jombut am na sama waaji anam xanaa bi maa ngi koy seen waaw moom bu ñëwee rek dana dagg ci gato bi nga xam ne gato boobu noonu ëllëg tasawuf nee nañ moom rek lañ mën a seeree ne ku koy def kuy lekk ci gato bi yow la ñuy xool xam ne junne nit yaa leen gën yow lekk kat gato boobu duñ ko dugal ci frigo duñ ko muusal duñ ko wësam duñ ko saaf te du nëb du yàqu du changé day gën a saf di gën a neex xam ngeen ngato boobu xamu leen ngato boobu mooy ngato bi nga xam ne moom la yàlla xool muy fukki araf ak ñaar mu téye ko asamaan muy fukki bu mag ñaar te du daanu du dagg du xomaat du nëb du funax moom ngato boobu xamagu leen ngato boobu moom la ilaha illallah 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 ngato boobu moom la Sëñ Tuubaa naan ama dawaamu zikri fa huwa akbaru fi kulli ma kaana fihi muridu yuksiru wa qultu zalika bil israari wala ubali zawil inkaari looloo daax looloo gën nit saxoo ko suñu borom ne inna salata
tanha anil fahsaa'i wal munkar waaye li rëy li màgg li ponkal li nga xam ne boo xoolee fa sa bët yem muy rëy di dem boo gestoo mu won la gannaaw di rëy di dem ndeyjoor ak càmmoñ muy rëy di dem loolu mooy li nga xam ne si nii huwa akbar loolu moo rëy te mooy laa ilaha illallah Cheikh Ibra nee na lu yàlla wax ne baax na day far day faxas day sang muy julli baax na de am na solo waaye da yàlla ne moo rëy ci rëy boo xoolee dara ba ne lii daa rëy loola rëy na te loolu laa jàpp man Ibrahima Fall Baabul Muridiin wasalaamu aleykum wa rahmatullah yàlla yàlla defal jàmm defal ñu tawféex bu jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sëñ Cheikh Samb ñu ngi koy siyaar bu baax a baax sëñ Modou jëw naa la ci biir yoon wi nga jaar ci akasa ji baax na waaw jëw naa la ci biir nee naa mu ngi am avancement te boo ko amutoon it waaw ñun moom dañuy tooñanteeg jàngkat yi dañuy janoog jàngkat muy jàng bu njàng bi naqaree su ko defee nii la ñuy def rek nii mel ni kuy dàqi weñ waaye moom dana xam ne li muy jàng neexut suñ naan ko nii moo xam ne ñun suñu ëpp bii moom tàngul te ay weñ topp ñi dañuy xam ne daa neexut te dañuy janoog moom kon nag suñ la ne mu ngi jaar yoon rek na nga gën a góorgóorlu bu mu la tax a naagu nag bu mu la tax a naagu na nga gën a góorgóorlu sëñ Ousmane tamit bett na ma sindi déem bi moom tabarkàlla boo ci tegoon tuxfati nag mu gën a baax am na solo moom it macha allah ñu ngi sant suñu wayjur yi jigéen yi fi nekk tamit ak suñu mag yëpp ñu ngi leen di ziar sëñ bi ñu ngi leen di ziar yéen ñi ci gannaaw noonu di am mbégte ci ni ngeen di teewee ci jotaay bi sedd na suñu xol lool lii rek la taali bi am gis nga sëñ Tuubaa boole gi ñu boole dafa tax ñun dañuy dem ba ci biir xam ne ay mbokk lañ mais dootuñ ko lijjanti ndax boole sëñ Tuubaa ji boole sëñ Tuubaa bu ngeen sëñ Tuubaa bu leen boolee mën ngeen dem ba ànd xam ne seen bàyyee doon ànd mais dootu leen ko lijjanti xam ne ay mbokk ngeen mais dootu leen ko lijjanti waaw fi mu toll nii murid yi li ñuy daje sax tudd sant yombut murid siyaar de naka xéewal yi waaw xéewal yi nag jar naa sant nag sëñ Tuubaa jar naa sant xéewalam yi kon nag yooyu noonu yëpp ay tawféex la kon gën leen a góorgóorlu gën a ànd bu baax a baax a baax a baax a baax yal na yàlla gën leen jàppale sëñ Tuubaa sax ku ànd ak moom ndam rek ci sëñ Tuubaa laa nekkoon ba ñu raw moom loolu du am kon ñu ngi sant bu baax a baax di ñaan sëy bi yàlla wàccee ci ay njaboot yu barke yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa kamilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaara yàlla lu ñu waroon wax te fàtte ko rek ngeen jéggal ñu ko waltuf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana husnal kitaam rabbana wa salli wa sallim ala nabi waqdi bi xaajate kulli muslimin barke borom Tuuba yëf yi nag tàmbalee bu jàngkat yaa ngi ci biir daa mel des na ñett ba ñeent ñu war a jàng incha allah jërëjëf macha allah waxtaan wi neex na lool yàlla suñu borom wëral cër yi leeral lamiñ bi yaatal dënn bi yokk xam-xam bi ba fépp foo xam ne ab murit mu ngi koy toog rek nga fekk ko fa rek daal di ko xamal Sëñ Tuubaa kon su ko defee rek dañuy wéyale rek ndax neex na lool di ñaan suñu borom may ñu dégg topp rek di ñaan suñu borom mu def ñu ay dégg-dégg taalibe rek yoo xam ne dañuy nangul kon su ko defee rek dañuy wéyal rek daal di woo seen Kéba ñu woo seen Kéba rek mu ñëw barkeelu su ko defee ñu dimbali bu baax rek ci waxtu bi ndax fi toll nii moom neex na lool waaye liy duuf si nag bi daa xëjut ci cin li